man ko na ngeen def gudina nak way lu manté ñaka fokk mu am may leen ma dama tidassi dama tidassi because man dama am liggéey pour def man I don't live on benefits I'm a responsible woman so time bi warona tidassi kuma gis mo musor bi xamné warona tidda way amna yo xamné noppé ko ñaka fayda la mele ma tuuti ma fayele I'm sorry, Manta Lola Janka for something like that. I'm sorry. Maybe aka fama le pruyenge Facebook la somanda mbuka somanda Facebook ke but nyanta fintila le janimbe fintila be the old day better la sat ko no mbe busy la so janimbe fintila lafta ka bada jobule jabi domandi maybe ama understand lafta memfola o I understand ne aka fanne tawundi maybe ya samira fanko mba ne hal kambe gelala fe man ha nyanyam o ku kote mamira to nyala mi kasiano motile but that's so dosin mine asila telale man silala nga respectele andu ngam memfo nakuma kambe lor ndamen tambe lor wolto hanibi hanso manana te borla gila okay bala job manta suruwa kanfo la because ninga fa do rombe na video tiyalale anu malafika fo ya suruwa kanfo nyame ngam la moyira mbe jabi la mandika kanko to wole nyama ibel li frim benefit domo la ibel li frim doku domo rola ila doku wala ban ika domo ba mola business te woti jam yagel irob je mo mo je siri njabe benefit domo la hajo le ba kunta hajo me yalon ko in fak ase benefit damale domo no janna bala doko star la bar mota bala nan birin dunya ko ne taraje la kayto di la ikasika benefit batu ini sembo ila ikuran o me mute man jata kuran soto fo ken ebe ken dari wota ke no la fana ali matu ba dal o do play la nga jabi fana because time o tam bi ko mangena ni ñep ngeen jéggal man na gudina ken dumay gis lifetime bi manako ken dumay gis lifetime bi because dama jakkalo Facebook wax lo xamne dole ma day far de gis situation yi way fokk mu am kuñu oyé fatoumata danso man suma activism yagala ma ko ñe pa dé def activism man mi ci so bo parce activism la dé def ko xalé num ma néhé mo xol man kanama téré wax gennuma pour xolo gennuma pour défanté ma ko mak fouf ma mak défanté fouf sidina xolo sidina défanté sidina sagé ndik suma gaming bu numa ko dégga way nak su fatoumata danso wara def live video ay 2 weeks ago fokk na mu osi suma tour ne man dama saga sosé yi understand nga tay buma duggé ci live fatoumata danso waxna ko manako fatoumata danso yo sa yaay sa papa ñep sosé lañ wayo ya taxaw xaraj saga sosé yi yo suma gëno bada si fu nga waxé nonu nga né man dama taxaw saga sosé yi dama la wone lol fenn bu toy xef la lol fenn bu toy xef la lol amut indil ma audio mbante nga gene video bu xamne dega nga masaga sosé yi lol fen bu toy hef la lol musta am secondly bu masage sosé yi tam bu masage sosé yi sa sosé la warna ko def te kendo si gis bo pam way rusna tok si digi Facebook bi my against benen het bu xamne buñ degulo daño gis sen bop duñ happy duñ si contane ni nga man di ngol ne ajante anyata ama mota ku andilan daye ko nga mandin ko le neñ because ntam mandin ka dingolati barka foye ko yemme fo ko nga mandin ko ne ne wul yale fo ge man to nya fo yale ko ida kalantal ite da kalantal ko soma nda fasa do mola bari ngalo ne ni sene ida kalantal ko soma nda fasa do mola iman to nya fo woto video samba nga social ne nda mento ye audio bon nga social ne nda mento bar hani nga social nem fana ñaw dem mu sociality abe kañan nam fe gele bar inte finti nolale ka wandi sido do yandi o ka wandi sido ne ni nga woke doro ciel be fangala ni be kam falale bada job e ka mandin ko lel ma inte mu sociality bo ne socie do ma sigene socie inte be nyim banku menka nga socie represent e ki yini ke muneti ngko mu mandin ko lati mbama mbama la am na kaw mu mandin ka kamalati wala ben na faylo bala dawo de tatage e ba tarage le ko mandin ko le monti so ni ta kallo e kam mandin ko against si pet e ta ko moté against la e te wala ndi min tole te buguma hulo suba tel nak
bor setan gut barita la atin nan nata gang nte mo bukante ga somanda Facebook la aman sia hana ka kefana akarar le maybe time to time sannin sannem nka somanda Facebook live ke bara aman sia mbe jabla ngata saga so sey sax yo ya won the last person ku ko ko dem ndi xigna si yow la ko gisi bana sanga way dafa nek ko xamne dama nek amon ci Facebook okay si man nga ko gisi ni agenteto ndam mandin ko le to wala tan nga social saga nte alo ne ko woyo landi fani ale kan den tan man social saga de yo landi wuli ale kan iman toña foje bari mba fole ko ni agente la fana ko ni tan iman kule long ime kulu suwa ko ko lon ta suwa men ko no bada job because yalo ni soma ndale bata safero kele ko kan takle iko kante dandalale iko tab kasile musila balolete inyon gerinto le munte tibala ko ntafana dindin sa male ka fanya di dindin sa sa yal muta dindin sa sa yal muta yalla breno dundi nyokon ntafana dindin sa sa le muta ina breno dundi nyokon okay ngata ni tam kulam balot kalo wandi siola akafa ko ha karia sione ne mbatu ngasione because ntata fola ko bada job ite yo de nga saga so olofi hara manta mata ha ma saga olofi kon nga xamne hawma dara yo bada job hamulo dara mota nga saga so sey nan dem xamante wuñ bi nante wuñ manta ni audio be ban na bi ko sa jam fatal nta don ma ha jole ma jox ko respect mu jox ma respect way 2 weeks ago la gina commencé bi yuxu sama tour bi ci live am bada job nama wa UDP ñew tontu man dama saga sosey mana sanga ma tok fi diko dekk lu bay reey man sama jikko ñu ngi tok fi di reey man ko man ki xama ko ko man ma xam nga sax bu ko ko may reey man wa ki mu ngey chalit man saguma sosey dama wax ñu don attaque Marisol di wax ne Marisol wa ni wo me nga ka fo ko ate man mandin ko lu neng abe fania la e mandin kol nenne because kunu no ni age nga respecto diala ni mota te ya to fa pareta dunta ye kol nga mera no isa respecto diala la o kol kan wolat na nge respecte nga taimo di la pour ya diamu nge jabi bari first of all kabri dunta ini lafta nyo sabo kele ma la fi ke la moyna iman la fi tati 33 aman si kolona stambe kumanda iman la fi ke la moyna il afta le doro kanaka jewoni ke tat yale ko jambar ya te tagirinte ya te ngarinte ya tale bari balo ne ngan simba tara sir ngan simba ibalo ne wotara sir abe dering yalo gainde bunelo nyo gainde bunelo nganyo to nganyo feka gainde ba ngenyalo nga hekasi e malo ya fenya kalo mute ka sabe ko ka tulundil andabe kam farina be sino kan alka ika gainde kuni ite woleke inate ko ibe tuluna ama jato fenye kalola and wolete kenola bala jobe ko nte social le commande ko ko te ka social le ne yene attack o fa man ke tonya tibe wul ya la wala first of all UDP di won le fintita ika nyo UDP di won attack ike neng ike haras nko bala job me video ke bi abal attack kan abal ne nanda to kal kaman din ka yala fa sal ka wala ken atta huna male attack ba wala attack ko ti dinal be modi mutala men yalon ko ibe UDP kon atto ni wol kanyanta UDP lal al be wol haras kan al nyabe kelo ko la te kelo kela ntale ya fandu amam fonte okay amam fonte mam mo ko mandi ka fako al nata bala job attack pour al nay kel o kou don ko iteme yala be lor ye Facebook le ke ye ton siti ka bulo ko siko mole ne ne attack itale ya fo iko ni me han tay ne attack ni me attack ibe ta lorin nko ite ta attack ni diam ko be bulo ko wala diam ko ite ta ye ta no mai kana mo batan di jan diam la ite mo nyon jego lati ifin ta ye bulo le kunto be ibe kacha kacha la iko mo man hani nya jan ibe mo kendo attack le te to no ma fo be mi sira te talal ntale ya fo nta man diam ka fa UDP be na sapi kande ma wo diam ban ne kuma fo ja meron ta no mol ma mute ko la ma tam be ja bi la le i man ke fenti do tous do dara ha di wax ne Marisol su degouté sosé capé bu lu nek président mané ñooñu yeen sosé yi bon ngeen Fatma ta dans so mu sosé bu bon sa mo amout bada job ila wa fam kuma ti ñaari ngoleti lol wabu ya hula ha nga wabu ya kana ko mom saha ko mom wabu ya saha ko mom sa kuma ti ñaari ngo tumbole ta mati ila mu kuma ti ñaari ngolti sosé bu yahu amu fen olof bu yahu amu fen sosé bu yahu amna alinga ñoñu ni ka sosé bu yahu amu fen man din ka tiñaru man soto
mandin katinyari aman soto ila kuma kuma tinyari ngoti o kulam bal kumola because ita mo kulam balot iman kula wala ne ko hormanta ya dia mo tal ko mota fala mba fala le so sa bu yahu pour la ñooñu la wax lolu mu geena ne man dama saga sose yeb waaw diko melni yake be wala to kuma ndila bala job melni di am ta mari soye iba wala kuma ne ko al marso mbula al yangi ni ba ni ko sose ntamo sose dama si gis suma bopa ben ay wone sose bu yahay te wala dimin tole sose kabiri ko sose do raye kuma otinya wala to because sose manke mu wakilu ngati sose mu ka bilo le to sose mu siole ti ita siyo kuma ndi nola kabiri ko sose do ron ya ko otinya wala kabiri ko sose ya ko otinya wala to because wol moy fansu mo le tole bela ngote manke ko e man karan ye to lone iye la commentor ridle te no me ya fa hey nansi sa wo ta man kanyim fo e malandi sila kamba ni ko sose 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 kabri ko sose do re mo bele ma e ma motu ge including myself e ma motu ge mo bele ma e ta man kula wa ita kulu kulu ta kula mbal suole ko ngata kula mbal kaso man tam buga na la attack wa buma pare la attack si suma video bi wa mu nekk di oyas mo ko yaron ta ko mom man dama tok awuma je dama dama liggey be is ñew lima beek ma ngi ni jekalu mako di ma ngi ita beekal ila no katu ngal tole meme muta wala mi ñinti ko kana si ñin facebook ko kono ka mol haras ka molu ne ban ni mol statal haras la doro al ñaja se falin al ki jo se fara al ta sino ñala mu nekkata ni lu menal ko jan so sen tol fana bu ka sino no aka niela ku ya the same thing wala happen teta la kunu because ima expect ko mo nana be kan le to falale ya landi silo la kay ko kan silandi ite mo silandi no la jam ni tuba du jam me jam mento jam he ni na nem ba be na kitio la nto kay jama no la na failo yel biko lu ngola sele ta soto kan report jam kan samba police o kan report jam ha lu ngola sa fail ku to ban be di amu la ne ntemu gambia no le to be na kay to bala jam gambia di ngola monti membe gambia tinyal o membe sio mala be di am la la ha ngata nonsense da sun kandi maye kumandi to nyanten ta fawo mala wala ba daje be facebook la be facebook kona ay taria ntay video start 1 2 3 doro moy ni mboro ay na ay takumandi ba daje fama dan soyna be video kekete fota nyala finta fota tulole teta fota nyala ma teta man tegi etale entege na tale o kumo fabrique faye momé kumandi kala ni moja hasenya momé kumandi kon te kon yo nga nyaka fayda katun te mob kan takumandi ka fante ten ni te tanya ka fayda tara ge nyala to ko nyaka fayda to la na ay takumandi nata nge o ya sa turbine ya saga so sey manoko eh wow manoko fa gote dan dega dega nek na ma baye do xana ma saga so sey ma saga ma so sey ya saga le so sey man dama boka ay so sey so sey bu bon lay wax ne so sey bu bon lolou la wax nga baye so sey bu bon amut ila ko mom kuma tiñari ngoleti ila ko mom kuma tiñari ngoleti so sey bu bon amut am disappointed yo nga nek jigen comme man fatuma ta dan so mama sla kaneta mante lomfa ntela ka mo horme ya mo fila de ka mo suwede ha samba luwa to ina ta titi to ba wudu jawo lo ya tari ngol lebi jang ya samba lo ya ta failol ka pass lo ya mo dahan video bi nit ñi xame la ñuy duga ci video yi nekati saga de axel olodju fanani ñoo ñu duga ci video bu neka xale bu jigeen bobu duga sa video bi di saga mom ak olofam yi farohi mom xame na ko daf day dugg ci video bu neka dugga di sage te ken du gis kanamam xale bu yabaati bobu duggal sa video bi dama wax naka sudut nonu ye famata danso nak yam ko indil bu ko famata danso war lol def sa live video ne man dama sage so sey yaangi kirilet yaangi kirilet kriyet lu ñaaw fatmata danso da nga sage so sey bo sage so sey yu ñu ola da nga sage so sey bada job lol mun loko dinay fen da nga saga so sey ha nga bo do nit gu degu il itam moti me yalon ko itilin tale ka toña fa be toña le ka ni so sel saga video men to kana delete amuta ge ni hanta ye so sel saga video men kana delete amuta ge bali ka so sel saga le sipet iko mota fola pour mota fola me yene video nyinto okay fatura di amta video to ntama len fo be wala do fa nga diamta do fa nga diamta malo be men ban tay video men ke moman banen dir ke woto ka ti ko moye banen nta man banen dir moy woto andu nta telef la moye nta banen nyame nta telef la moye banen wolen nyama andu man banen dir kuke yen tole fo ye bulo chodi nam fa na be tole fo la nga bulo chodi ase diantale ko olof yi bari man ta fa olof because olof il be make ite ba da jobu ite le yake because ni buma ne olof yi yep
ton na all of you. Why mota man dumane all of because yo dang am tour am sa santa am sa Facebook nga binda fa sa tour sa santa sa tour la like, oh duma jaar si all of because all of yep wahu defuñ yo ya de def ya wonne da nga sañ am sa sañ sañlu ño tok di sosé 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 di dor sa dana ha nga luma bay si nit domi adama bo toge ngay wax di dor sa dana melni yo ken munut la mbante lo def rek ken du si mun dara lol la bañ té lol warta am nañ dem badajo waxal ni yépp ñu la déglu li yit nga lu ñaaw man say bu ma wax tay genn na ko ndem ñu dem lu tax ma gennuma ko ndem ci genn jola bi mo ma saga jola yi lu ma sagé jola yi ñoo wulu kesso ñi ñoo wulu kesso iko kula wone yo nga saga jola yi kula ko wax yo ni nga mune fen badajo mag nga do xalé nak mag nga dem nga ba nga duga sa 50 mag nga do xalé bay dul bay fen bada job fen jappu la fen xalé la jappa sa way mag bu tolni lu ngay fet kula wone nga saga jola yi man mi ma nga xamne man dama gene pour condem xama pour wa ci video bi ben xalé bu jigen buma o olof la te gel loko gene ané ko olof mune mané gene nga waxa sa so xama sa mbokki sosé yi ni ngay dal ci ko olof yi mun na am ku saga si olof la ko waxe way koku du olof koku jola la lol la ko waxe munama gennal because yo dang de wax ni ngi dang la day deglu be pale ñu la deglu ñu bari sosé lañ demal genna nga wax because man koko xamna ko ha nga naka la xame koko jekeram la xam jekeram mu doon suma tiamign bu ba so jekeram mu bolé ma mom may def demanta ak mom koko ma o munama ne jogal nga waxa sa gaay yi ñu bay di saga at so olof yi di la attaque li du waxi olof munam ki dafa def video bi si olof e alfintiba ale taba tay mo tatal ha alta alfinta ali bamba ya ya understand ha so jumaale na tiketo taja na tiketo le na tiketo be bu leba ha na tiketo be bu leba yoy bamba finti tay mo tatal tay man fen klinti ji ya nge dega ali mbala ha ali mbala lo diamu ya so amba way wala fanya wala nta finti ndifa ni ko na manke o da malenta kol de mo jama lenta kol kam pous pour nga na nga ñu ko discuss bar yaala mu nekk tan teletina ko discuss la ja sinin soma molbe sirin koma ben yaalon ko ni tol bele den tan ñin kelola ana ni ku yaale ben kele la ko tenke ntele ya fa ko nga stop len ta kela nte ni nga ko ku experience ayan ju so dimi mbuka wa ko mbuka repeating kan duk mbuka ke ndam ma manke sose tin ye sose saga mbele mi na nga kelo tan ta kelo kala moy because ntele fra pour sose do ina finti abe against kan bal mo ma fo ye ko gena singa saga jola yi ken wa lolu lodu dega hangalu ta magena di def video bi sa fini li ngay wani ñoo gena ñu ne nga saga jola yi motam magena si suma tel bi di setal wax bi ne yow li nga wat fofu non du dega fan yalem ya men foge am ka toñati fan yalem moma fo ye ko bada job fintene ina jola lu ne moma wofa because ni tamen finti tan tamen na jola problem la man na man din ka problème la nata la man din kol me yamara surwala mu nyinti kanaka ay tandina ko surwante nyinti mune problème o tonindi ka ka surwa tati wala en fintindi ni nga telephone o landi mo wala fta ko ama comment la il fta diam le ne diam nga telephone o ke wala nyama nga landi pour mo le kol ke ge bari ta ka si i ka fa comment ko ha i ko nga jola ni bada job wa lo de ga tay wa lo de ga elek wawan ke tonyati kuma soto balole mo ma fay jola ne juma le betala ibe tribal sin tale ba condem la ika murtu kum fane ka tribe do mutey kané wama ke condem ti wama ke condem ti de womu kelole ti ka kelo wul ñun ko no mo tribal sin mo kana mo la tribe ne mbé na nga ke tugeda nga diam ngi tribal sin anu nga diam ngi nendi rol ñaaji la mina mo la koten ken ka fote ko bada jogal nga saga jola yi bada wulé man ke jola ne mbé o keno la ñaadi le to lolu hel nangu ko sa hanama di wala ju soma wo muta bada wuliyabu la fanyabu le tapale ate kriya yata ngata ki ti on tanal ba kala ko ni man tiek bu day ni man comment forcer condem yo ni nga neke jek sa bir nek bi ñun tam non lañ neke jek sin bir nek bi degal nak ya ñu mak way legi ñun tam jek lañ because yore nak suñ dom yi okay itele siatan tolti nak toña ko ala bari mu jegoti nyaame la bu ngo kono ntol fana mu jegoti wala nyaama na bu ngo kono ka to wulutale ngandi wol le soto
ok wulu tale ngan dingol le sot andu dingol le ejo le sot amene alon sai ntol fana mu ke bala tibi manke din din tide kabirin ko yesi atanti ma fo ite ntol wulu di motine hani isi atanti le sakin ko to mata bala manke ntol dinti amam ba mate man dama di sen morom be ngende man ma wara gena kondem ndawti ne ma saga ko because of jola la hawma nakka ha nga morom patin dalala lu olof waye morom patin dalala bo de ga ngane man dama di sen morom be ngene wonne ma kondem ki morom patin dalala hanga bo neka mak de nga def fi mak ok de nga neka mak bu djub wayo mak bu xamne djubu lo motax ñu xalé yi jena dila waxal sa bopa dila wane li la ak li la yoon bi ngay jaada bo bu ga jaada yoon bu bon ñu woné la yoon bu baax pour nga jaada ci yoon bu baax bi nañ dem ba da djop ko fi mëna wax yo ko fi da ha wax da nga am da nga yoré sa lamine ñu yoré suñ lamine ko fi da ha wax ye djumaale no di amu la jam ye da soto le nganda soto hey basta ye da soto le nganda soto so tay djumaale da hajan di amu la itam ni man tan ko mbé singoli palal ha ye djumaale da hajan liparo am di amu la e ka di amu nyaame ka di amu wole nyaama ok yaalon ke ba me ala man ku soto ama ta du la lon dindu ngol ke muta chatti chatti ye mute ye lon di siloka ba da job itere siatanti ngelon di sirol kan koyko ikata sirol man hanke slabeto ni ndola slabeto ngolo ko yate so ma fana ni lafta sirol bula le mbelo de sirol kan ata nonsense ngata yene sage kati yene khaste kati da nga du def sama video bala da nga dul fi ñep de saga nak ñep ay saga nak da nga du malako wax da nga du suma kot ma ngi hafa pepa bi suma kot lo lu amo fi daw suma kot of course bula na hare rek loi bangni interpol et enfin suma ko of course comme tu nsu ko finis ha bari lo ko mo man ka tognati malan di silakan saga kat yenay saga kat lila yalo kumo amandia ok ite ka dia mo len tol men ke la mo tol ke la kuma kan o moy nin ko ko bala de ndé saga sosé de nangul ne de dama de saga sosé yi nin ko ko kamandin kol nenne sonko tognato nyan kamandin kol nenne ntol tinala ja nyaamam ma mam budomo sorry ma nyaama to la budomo nkanan ka kamole to baada jobla ka foy ko ta kamandi kol nenne ngawlandi sila jamaale ka malandi sila kilin kan bari kamandi kol nenne wala na lotan koy kamandi kol nenne ni bu ka kem to kan la le la way ila di amolu jibe yana ne ka saga kat nyana ne ka saga kat fini fi nyepa de saga hana kula ne ni mendiate men na ko diate e ba fol ko ni o manke saga katti bar ni facebook ko to gambian wol men bebige e bele ka saga ke e bele ka nen diroté mo ma fi amoti ni facebook ko to jam te si suba ne ma mané over 3 years ma nge condem about tribalism li ram se ñax bi amna fa kër bama ko condem ñep to ken du daan wax si kaw sosé dégala dang dé e condem tribalism bi way si kaw sosé because say bo gena rek sose ngay joge na ama male ka fanyari bul ko ndimoto sose le ke bulo tilin sose lel yo sa yo gena rek sa loxoy sose ngay tilin ok alimatu nga fo ñam yo sa yo gena sa loxo bi sose ngay tilin sa loxo bi sa yo gena condem so tribalism bi sose ngay def ni sose ngay o sose ngay def ni sose ngay garawale hey ñun ñepp xam wax fi ni lañ dem dof na werulo da nga nan garab du mère sok mo saga kéré na saga ñu né man dama warona gëna condem lutax condel mu ma magguto ni man karama fa sa condem kan mo ma fa sa condem ndax bala jëf kessé ma bada ken waxul la lolu ken waxul la lolu bada yo nga né ñaari ama ñaari semaine bu passé nalé mala o du o sa tour hein ñaari semaine yu passé bo faté ñun faté wuñ fi faté hegu fi barki dem bo ndjay tay ci suba tel barki dem bo ndjay tay ci suba kanan kol fatima fo nga paré folo mbé kol la ha kanan kol mbé da man to fo nga paré na point tol to folo ha barki dem bo ndjay fi tay ci suba si nga kol ha ma nga genn ci facebook di has nga né tribalisme ngay condem di dal ci kaw sosé yi be di ngay wañaru di def lu nek barki dem bo ndjay de demba nga gena kol bu nga gene nga ne de nga wax si wax bi yo ni nga waxe si wax bi
mako gisene lolou du dega di yoni teglo ko fen yo bada job nin tara to nya to nya tara kondem le keka ite juma le saga ke me saga ke akuma nda to la ya foko hey al tol mandi ya le ko ni na te ka fo so sey so sey boni ne ya fo fana ko eh jola bu bon bi bu wani pour ñu xamne de gele ga ba la job wi kam même photo ñala muy te bulo kon bay da na te ko sosé bu bon bi i koy ko me sa ka ke jolalem inate ka ku mo muté ka be dundi ñamo kono i ka diam ko yo yo wayu nga sa wahi wayu bi lañ soxla wut ila wayu diam mansula wala tolla na tan ko ye condam men ka man ta la slo kan to ñante la condam next na tare yo video men ke bu ne condam la video me yake bu ne condam la ntale ko ko la video me yake ima landi siloka ibe nyaawal lola adu be nyaawal lola mtol manke tan toleti nyaamam ma am ma kilo be mfato balal ibe nyaawal lola itina no yakumo fo la video te ka nyaawal yete la pejo ka ye safero kege ika nyaawal ite am fantol man kumolo mais me wi ka so sele fo nyaame ne yanyu fana fo wala nyaamal lafte wala fantol la foy man nak ken munuma tojal ken munuma tojal ken nama munta tojal ya xam luy tojal de ya xam luy tojal ken grawu fi fi ku nek da nga am wa sama adama awa mané fi ken grawu fi kum neex yaay def sa bopane da nga graw wa ki ken fi ken grawu fi bu la nexe nga graw lu sa bopa ken du falé wut la because do pa ken si nejam nga dem dor ko fofu nonu do pa ken si nejam nga dem saga ko fofu nonu facebook nga muna taxaw di saga nit ñi tam facebook la muna taxaw di la saga nañ dem facebook la len xamé facebook ngeen ma xamé xamanté wuñ won fen képp ko tassé suma non nak mu jël la wax la lim la wax nga na da nga ñoo priyanté man duma defanté ken waye fama ta dan so lool da nga wara reject sa wax bobu yaangi create lo xamne ñun togon nañ fi bakari tarawale ak ñeneen duga sagande yi olof yi bir miti sagane ndey poli bir miti saga manjago yi saga jolaay yi saga lu nekk yo wax ko fama ta dan so nga ne sagon nga jolaay lool wax bobu nonu bu ko fi indi bala job wax bobu nonu bu ko fi indi man dofuma guiné jappuma man nanuma sangara tuhuma te dofuma benen melo kay bo xamné dofuma mandilo musma mandi musma tu musma nan okay c'est un suma dere ama suma yaram bi dara jotuma dofuma musma dof tamit te toyuma bokuma ku toy sa bu ko indi man wa nané deug sagana jolay way kay ma wax la lena saga bobu nonu taawuma si facebook saga taawuma si forum saga bi dafa am kuma ko jox boromam xamna bopam na gena wax luta ma jox ko ko te ñooñu tam bu ñewé ñu indi saga bi ak audio bi la ca na la wax na len ne yeen mi ngeen indi audio bi yo neewuma len ko te yeen inbox wu len ma sagu len ma kuma saga la ko yone dem len la ci ko luta ki mu am sañ ki mu ñame be di saga façon saga bi la ci len ko man lepp lu ma def tek na ko ci kaw yoon te dafa am fuma ko jaare lay am na fi nit bu xamne seeda na ma France la neka suma gan la kero sa buma don oti ama buma don gel telephone bi be ma ne ko ne he ki de dafa dof saga de la neka di ma saga di sagale sosé yep fofu nonu mune ma ne muñal isabari mané ko né duma ko wax té dara because man ma ngé dem def suma barbecue bi kèn duma na harlo ma gër suma barbecue bagasi ma dem tok ci bir park bi ma suma dom yi def suma barbecue mu ko laté ma singon di semti ma won ko mané ko né yo dama la saga ben bes bo ma sagé dama la saga be saga entire generation bi yep té duma si réccu dara lool la né ka diko repeat diko expliquer waye loolu bu ko indi because saga mo indi saga deng masaga deng saga ma fayeku mo indi wax bobu non waye lolou def mako ci forum te neku ne nit la nit dama do waxa nit ma ngey jojo la yi masaga len demut nonu dafa am ben jola buma de o dubai la nek di saga sosé yi
di saga sosai mo indi saga bobu non nañ dem ba da job fen nga fen bu toy yep saga Bakar Tarawalé man way audio Bakar Tarawalé man duma ko dey deglu ok hama kana kan nga tuda fofu non man audio yoy non duma ko dey deglu hama lana sine ka boko dega ka bo lega ñu saga olof yi genal yo tamit nga condem len ba da job genal nga condem len ci luñ saga olof yi té man buma ko déké dina géna ma condam len luñ saga olof yi way té du ba da job Bakar Tarawalé mo saga olof yi kolal amna nomba bo malaké ma du ma yoyone nomba nga jël nga kol ko laaj ko luko dugal ci lolu xalé yi yebaté yoy nga xamné amuñ live video bo len gis ñu ngi saga ni ñi ndey ko fi gis mu ñoo Europe amna live yo li nga indi lula indi Europe fini be nga tok be sans yalla tay judu fi sa doomi yeb lolen wama lolo fi indi gaay tamit ñoñu nga heb nonu di wane amuñ life lula fi indi mo len fi indi ñom tamit ñaaka mo la fi indi ñaaka mo ñu fi indi même doomi ministre yi ñew Europe fep ñep di ñew Europe fi ñaaka mo len fi indi di sem ñaaka mo ñu fi indi mo ñu fi tek tamit nañ dem genn lo fi ken mu lo fi haske wa video bi ñene man la ñoo wax ne balal nañ la this time next time suñu ñewé yeen xam daga bo saga sosé yi dañ la saga luñ la wa lol wa bu wer pim la bo hasé be nga ñëmé takasa malan léka sa ciu kombi o léka sa ciu yapa bi sa bir bu fess nga nan sa drink bi mbanté nga nan sa ndox bu séda xam lo foko yobu nga genn ci bir facebook bi nga né ol sosé yi ngay hasté di len saga di len toutal bo len sagé toutal len ñoñ tam dañu genn saga la toutal la be nga hessaw duñ saga olof de fi man condem na képp ko xamne de nga saga het jambour buguma ko condem na ko be saasi yalla because man buguma ken mo saga suma het bi way yo mi ngay ñow taka sa malan nga ne jigen pajna xawma jek pajna jek didi la bo toge be saga ñu dañu genn saga la be nga hessaw te dara du ci genn fu la ne nga dem fu neex way rek nga dem wa fi lobby mo fi du gambia de dem joxe police halis o dem joxe halis bi loya bu hif fi ken hif fi tuba bi ken hifut do ñew indi sa file bi nga bu ko wolé batiku pour toroxal kenen di len jox halis yo no ñewé complain bobu lañu jël yoon bi lañu jël jaar nañ dem useless ko ngene suma wasatone di gen xam jëm ko la na xu xatal ngeen ne man ngeen fa sama gen na comment luma shit la wax condemnation buma defo sa dama ko delete sa affaire because du condemn nyawal bala lol du condemn nyawal lol sa affaire bu la ne nga delete ko because condemn bobu non ñun apprécié tuñ ko yo bo ñew da nga wane sosé bo ñewé jola mo def lol jola bo ñemé bu ne degantan nga jigen nga ñemé nga sa kadu kay boya jola yi tamit tadu yo nga né activiste nga pour condemn tribalism activiste nga pour condemn tribalism oyal jola yi tam nga condemn len né waal né suma mbokki jola yi li ngeen def jaadu yoon war len tok di wote sosé yépp di sagandé sosé yépp bu né yow li nga wax dégal ci yow motam ma tudal sa tour su video bi dila wone condemn bu nga def du dégal du yoon yeen ma fa sama gëna condemn nit gis na len nak yeen ñepp mi di comment gis na len abal nañ ma ben profile ma duga gis na len yeen ñep di comment ma gati yoyu facebook yo nga xamne seen jamono daf len raw munu ñoo daf xalé di tass facebook bi gis na len yeen ñep seen comment yi wa li mo la sonal bo nek di wax da nga gara walé il faut nga bay gara walé bi bada kula waxu deug wax la fen boy wax da nga gara walé bi nga wara bay sa wabi bo gisé ken rafetut ko ñep ñu ñaawlu ko because da nga gara walé bi mo bar ci sa wax bi bo geena gara walé ci sosé yi bo geena ñu duko ci live bi di comment bo geena ñu duko ci live bi di wax di gara walé ñom tamit yo lol foko tek yo nga bëgg wax ci ndingi yo paré wu lo ku wax ci yow kon bay ci facebook bi bul wax ci facebook bi ngir yalla ak yonenti bi bay ci facebook bi because bo demé be hol sa bopane jigen nga muna gara walé ñun tam ño hol suñ bopane jigen la mun nañu ñew defanta yo o sa tour duñ nga gara wal de ño def lolu way man na fama te dal so saguma xassuma because xamuma be dima saga dima xass te su bana job man ñewuma fi pour saga la pour xass la ma lolu du suma yoon lolu indiwuma fi
luma fi indi moy ne da nga taxaw saga sosey di len has di len garawale moma fi indi pour ma wax te neeku ne moma fi indi de wax ma mo indi wax buma bëgg na ra condem sosey di le wone bay len di saga olof yi te yo nga don olof di garawale di saga sosey yi dama si wa sa wala te dama si tuda sa tour jarul man ma was olof yi bara ñu ñoo tuumal na tribal list nga yo da nga nekk di saga olof yi saga tribe yep bada konde o mal ama ñoma fi pour hasla man hawma dara si yo du ma ñoo fi wasa personal life du suma business I don't care who are you buguma xam naka nga dundé buguma xam domi haram nga judu o xawma lal buguma si xam dara li du problème domi haram o li du problème bada job defa bonne o defa ya xa bopam li problème bu xamné moy problème het la bul ñoo hasuma het bul ñoo gara wala suma het lolo ma fi indi pour sa problème indi wuma fi yo ni nga dundé lolo sa life la ma dama am numa dé dundé suma bir neek fini lo suma life la nan dem on rek ñu toxal ko dara ci nopam bi rek affaire bobu la man nak ñakuma fayda be ñoo facebook di tegal suma bobu ke mënu ma tegal man baaja job man duma jigen bu duma jeg bu xamne ñaka na fayda ñaka fayda bu xamne ku am suma fit o yab ma yab bu xamne ñoo call ma dima wone dama attaquer ma bada job ni la mel attaquer mako yo nga am sa facebook dem lo attaque bada job nga don jigen tak sa malan dem attaque ba man nga yone pour ma ñoo attaquer la bada job xana koku de xana fek borom man daf ma fay ay milliards yu bari way ko xamne fayuma milliards ma ñoo attaquer la lol xana lolou boko waxe nopa bu xama sa wab do fe nopa yu ko deglu dofuñ man ma don jigen tim dof ño mo man madame attaque bada job koku fan la ko tek man ken yonewuma pour ma ñu attaquer la mala de follow up ci facebook bi fu nga de jaar fu nga de dem fu nga de duggé yépp gis na ko wax bu nga de wax lool la balance ma balance wax bi ma xamné nekkulo ci yoon sa wax yi yo teglo ko fen nga bay wax nga nekké bay ci li nga nekké motax ma ñoo fini mané nga bay ci li nga nekké man nak dañ ma xif nak ken xifut la man dañ ma xif te kay ni ma ñoo ma xif té mënu ñoo jaakarlo man képp ko yoné buki nak so ñu wéss ma buñu man dé man nga né man kenn numa yoné mune mané démal dé borom am xif la mu yoné ma mune man ma dem attaquer la dédé lool amut bada job lu xamné amut do sosal fi kenn bu sosal kenn fi awma faso wax bobu non nit ñi yoné ma sakaw mune ma dem attaquer ma bada job té man don man nékuma buki dé man xol ma resi kaw besi souf man jigen la dama mënu jigen man gayna gusign melni man yoni buki suma bunti keur suy tek tankam suma bunti keur ma meda ko lol problème sa problème la mari sok lañ don attaque ma duga wax ko ci tribalisme dama ko waxe ya yeena ma tere xarifa tribalisme yeena kan so se bu fegeena def yefe tribalisme ma wax ko olof manjago jola bu fegeena def tribalisme ma wax ko bada degala sosa bu gena pour infanga wako bada ana yo gori olof bu geno nonu du olof sa way hanga olof la ko de la ke ñu tek ne olof la hama nakala gor bi tura sa dimbalen ma si turu lay hama lay seka hama lay naka lay kini bu gene wasi sosa yi bada yo gena nga kondem nga koku non gene wulo kondem koku non nañu ante dega hana yo gene nga ko kondem ko ku non wa bobu non hana le wa bobu non tribalisme la wahi tribalisme la te si sen forum la ko defé momit lay bobu non bu gene di attaque sosey di saga sosey hana li du ben li du ñaar ñu ngay attaque sosey di len saga way ñu de saga sosey do de jaar ñom sen tour lol lañ de wax do luta do de jaar ñom sen tour ak ci sen head bi nga nek ci sosey il faut nga bay ci sosey man sosey la bay ci sosey lol lañ wax bay ci sosey la ku def license bu def dama jaar ci license bi wa ci license wa yo jaar lo ci license condemn lo ci license bi yo nga bu ko condemn ñun luta ngay condemn ñun ñena ni yo tegloko ci yoon tegloko fet sa wabi tegloko fen hana yeb wow gambia mom tribalisme mu ngi fa fess tep tribe bo gis rek ñoo yeb tribalisme bi lañ enu ñu ngi dawa mom gambia tribe bo fa gis tribalisme bi lañ enu ci sen bop bi ñu ngi dawa mom
té ñun xamul fa la tribalisme bi di am because ño séyan dor ño amand dor dom ño lu nekk lañ dé défendre dor ño def xalé ya bi du kana fi génna na falé OK ba dajom nañ dem rek nga na saga comme que ndey rek nga na saga kay len saga suma ndey quel saga quel la saga ben xet bu fi def fi tribalisme mo wax ko yeen dagay mo mëna xoo xatal ba dajom fi ken du saga sa ndey ñun dañ passé pour tok di saga sa ndey féké yo sagulo fi ken ndey yo sa lamen nga yoré di wax wa bu la neex ñun tam suñ lamen lañ yoré di wax wa bu ñu neex waye pour la tok ni ñun ñu nekk djek tok ni rek sagulo ñun ndey ñun ñu top rek di la saga ndey xana mu yomba kindu la saga ndey lo dafa yomba di pour ñoo tok ni rek sa ndey dafa ñu dal ñuy top yo sagulo ñun ndey ñu top ni rek saga la ndey ñun duñ ko def yare wu nonu i man tol ku lu wo ñama pour nga sinké ne nké baane ntok taw ke la baada jo pour mu mbé baane lay baye mu nekké mo la ya i ba wa man diam yi tele diam tam be diam lay tele ngeen nan wa ne ko balal ko ko nekk ci video bu yow nga ne man ngay xawma fatila tu da xawma nga ne man ngay wax ne wa ne ko bala bem geena yo koy waxal yo kan ngay waxal yo nga xamne say wax sa yaangi nuba sa kanam gi ken gisula ken gisula man lima ko wax dama ko wax man geenuma ko ndem luma neex ko ndem luma neex duma ko ndem ñepp am facebook ñepp am facebook tribalisme daf fi fess dina ko wax lan lan ngeen ne man gëna geena ah man gëna geena di wax soti nak duma ko tontu soti suwidi si mo lak sa dafa setu na xigné lu nekk ci koogi motax man déguma lu mo laaka soti jame né man sénégalais la duma gambien lutax nak nit ñi duñ leen oyé né dañ tribalist yo soti jame yo nga santé jame soti comme numa la ko waxé man duma wax ak yow yo dama dajé yow stockom life and life life and direct mu né man sénégalais la wa ku santé jo ku santé ndjay ñu né sénégalais nga lutax ñu la wax né da ngeen tribalist mo ngi ni ala di afam fi la ka fam ya non kumo kumo man di ya ba la jo wax neexut ya ngi ni di jappa sa bo pa ci bir wab bi nga ne luta duñ len oyé ne tribalist ngén bada fi moy suñ problème ñun ak yow fi moy suñ problème ñun ak yow fi moy suñ problème nga ne luta do la ñu oyé tribalist len munati nantal kuma da tribalisono ta ama tribalisola iko munati nantal al kuma da tribalisola because men konto mun jaiti al ko senegalais men konto mu jobti al ko senegalais lem iko munati nantal kuma da tribalisola itata juma anyo lo kuma de because soti le yaf afa soti eko itam tribalisola bal sa eko munati na ya me mam imam mo bondi ge mo bere dundi konoto so bo defe sa life ñaan na rek ngin elek bo defé sa life day talk di déglu sa wax nga nekki do mëna nekk ci facebook bi bo defé live do day talk sentu sa wax bi bo do day talk de facebook commencé tala ko tenké dé OK ha moy ta tala facebook live ke bu ka ci ke la live gibé ko la kuma ko ngol balance nim me damento mam bété ya doro ya delete nañ dem ku sante ndjay ku sante yenen hété sénégalais ka mune man sénégalais la soti jama dama lacc kanay jot masar bir banjul so lacc kanay jot masar bir banjul dinañ la wax ndax man senegal la joge ñoo suwi dem alhamdullilah nak suma mami ay senegalist lañ wa baana lool sante na ci yalla bu bare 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 deegal la lool la amna ay mami senegalais way so demé digi banjul lacc kuy jot masar nañ la wax na senegal la joge ñoo suwi dem mota senegal ak gambie yeb ben la baada ba jog senegalais la bala degala fu nga joge wang nga ko legi way lolou amu sens important out bada nga don senegalais don gambian nit rek la senegal ak gambia ken munu ko har ñaar in fok senegalais bi joge senegal dugu gambi hein am fa njabot am yi nek gambian mo am mam senegal way lo taxout domam yi nek senegalais because juduñ fofu non xamuñ fofu non comme ne yo bada job gambian nga way sa dom yi nga yoré yi nga am sweden ñoo duñ gambian because juduwuñ fofu non sweden lañ judu am passeport sweden amuñ ben papier bo xamné bu leen am woné né ñi gambian lañ
ok ñoo ñep mu la ñoo woyé né sen ama suwi dis lañ mbanta ñu wol leen né Swedish Gambiano, Swedish, ama Swedish Gambiano, nakala ko wahi si Olof, ok? Mwota yo bada job, muna amsa mami yu joge Senegal, dugu Gambi, Gambi neh, yu tok fofu nonu, amsa papa yi fofu nonu, sa papa amla fofu nonu, yu nga don Gambian, lolu neku wabu nyaw, lolu neku ne lolu ifi tribalist la, ku neka dafa amfu nga joge, jar, benyu nyep, nyo dage Gambia. Way ku nek dafa am fu nga joge dal pour wax bi ma gatal ko parce que man dama dem Sadi Diallo mune man sénégalais la yo Sadi Diallo nek da nga tribalist nga ne man sénégalais la yo nga ne da nga dem school yo nak man duma wax lu solo Sadi Diallo Sweden la deka ma deka Sweden dara dina xewi dina jakar lo mom lu mu waxon mu delu ci lima wax ma delu ci wa man ken duma force ma gene ko dem yeen yenay kan Gambia nice. Kenn len ngeen condem lu jigen ji wax. Lutax mako condem? Lutax mako condem? Fama ta dan so geenal comment ko so bop sa xet la. Du suma xet. Aha. Aha, ngok bada job. Bo pare bo ñewé té nga wacce ci ligéy bi. Togal bu ba nga deglu sa bop audio bu nga def dembu ci goudi pour man ngay tontu. Degul ko bu ba ngane ma jena tontul ko suma bop suma het la yo bo hasene be nga xamne li suma het la ñoo saga ma tontul ko suma bop luta legi suma het yi buñ defé dara luta yo ngay jog disi tura suma het bi luta yo ngay jog disi tura suma het bi accept na sa video bi I hope ne bul dili sa video bi okay video bu nga def ni nga tag ma si accept na ko si dama ko bay si suma wall bi fofu nonu pour ma gada ko fofu nonu pour elek okay bada job iko ndey finti ndam mandin kol te anu ñe mandin kol ne itam ke mandin kata may sine nga finti nga jabi bada job kabriyo fo wala tin nang ko e ko i kakal diam mandin kol la problem ol o e kakal diam e ka mandin ko fo la diamo kono biko ibu kamandin ko tofo la diamo kono kuma betole kan tofo pour kan tinya andu ten tinya nola andu ta sonna wala lota dunia da wo dan sa fonten sam bulo wala ni sa fa ko manso wala ikalo e kan siamu te ka chok andu ka chok menka kono to ku yalem hasi dia anin kan to tinya ntol musiba raka malti manke si furi ngoti manke si furi ngoti de manke si furu ngoti hanen diro fa on nasio mboka keno ala because ni yake dolo ika fa tuk akuma ko man dia but ni yake so se kalo aka fa kapande duga na fijana fane because of isa fo no wota easy idea mo li ala mo no ita kam fa ala okay te fa la moy bada job ye fa la moy ko ikana so se fo kana boy wai bunde wa so se boy wa ñewal nga wax olof because yo nga ne olof nga ñewal nga wax ci olof mbatte olof bu defé dara nga wax olof bo bu ci dé tuda saucé ñun ay saucé lañ bu ci dé tuda saucé waaw nga ne li problème saucé la na saucé yi jog xéxal ko sen bopa mota nga ya bi ñu ci sa gaming bi gala la duma ko condem man nak suma tour bi ngeen jël ni bu len ko oyaat sen live dañu oté sa tour bi bamu ñoo bamu neex ñu dama am alaaji wa war ñoo ko tass guddi gi man nelaw ta luma ñak fayr ci dama am dega yo ni nga yoré sa alaaji lool la ñun ñep yoré suñ alaaji yo mi nga tok nga ne yoré nga sa alaaji ñun tam lool la ndol lañ togué yoré suñ alaaji wa kenen ñu nga yoré sen alaaji te waxuñ ñade ñeta damaale je kanaja iko ka woné alaaj mobile alaaj soto jam bessa woné no alaaj la alaaj bu baax waaw alaaj yu civilisé yu am mana sa ha ite ka titar yi ke mala ñame ka fo nke man ke ma mo bebe titar ke mala wolé ñama anu tol bes na le ngan ke ma ñol ko ta jak ke sama nan ka titar la kelme ya lonku ye fayda sotole ye fanno ye kala soto ye ko be soto andu ye musono ka muso sam ha bari mbey alo ko jang futuo bi
futu man diade e katitar futu la ba futu man diade bi mola mu bu ko katara tiñari ne aka fangele ndi anu ngalo ko bu ko no be tiñari bra ma option soto kana ka fangele ndi kaka molle juso kam fandi watara bu ko no bebe tiñari nko alaaji ñol man tol ñi fenn yela alaaji soto ñamen te sara bara bara ngana alaaji soto o ñama ko tan na bu ko no ja te nimbe fengo fenkra ba diala ñele ban to lafta ke be to le ko me yalon ko nimbe facebook ayon ko dem nga fañi ko kana facebook ke nimba ku kuru ngala cawo yon kondem nafta oke mala fi ka cawo kontrule nta mala fi nga cawo soto mbe cawo men kontrula nafta ka cawo soto cawo men ben kontrula na ya nje ku jawo kan ay mbonda kan bari mala fi cawo me alon ko abenge la ku jawo kan abe endorse la na ku jawo kan hey tay titar alag me yalon ka be bon la ku kuru ko to alag me yalon ko ni ko tuk ako eh li du fi am alag bob la titaro wow man dama bugana am alaaj bo xamne bu may def lour ñaaw mo mako condem mbante bu may wax ci bir neeg bi mu ne ma e do waxe nonu man fi tok respect ma alaaj bobu la buga man waye bu ma alaaj bo xamne mako contre lepp luma def lu ñaaw mo ko neex te ba xamne deug alaaj bi lu may def mi neexuko mu ko muñ pour la bada job man duma contre suma jeker because lol man fekke wumako te lol buguma ko tamit dama bu ko suma jeker controuma way duma controu suma jeker kon yo alaaj boko bo don titaru nonu fek teglo ko fet alaaj bo xamne ya ko controu boy saga bo defé lu ñaasa du ñeme ñangang wax la dega because alaaj ñeme wu la bu la ñeme mu ne la mu wala ne bada bay di wasi sosé lu ñaaw because li mu na jur lenen lu lo xamne du la neex duma neex kiss lol mota demba nga am wa bu xamne neexula yo nga ne ken du ko wax pour lan foko tege ñun bo waxe sosse ñu wax bada job ken du wa fi all of the yo bada job bo ngaange nga ne sosse ñun dañu ngaang ñu ne la bada job bu tuda sosse su ñet la bu tuda sosse non c'est bu tuda sosse ñeme na tuda sosse la wa yo war lo tuda sosse because do sosse bada job ñun la neex yo xana dañu neex pour live ci benefit bi di lek benefit dañu neex ñun la neex pour ñu tok ci benefit ale yu ndaw lañ yoré fi ale yu xamné malay ba fo mba fo lañ amé sur wakon nga dindi wala soto dindi wala me yalla kon tolé be idée ke yakan dé an nay mbé koulam mbé sambalam mbé gindilam mbé serendila té ma xamné yo 24/7 liggéey bu nga def liggéey passé wut yoré sa ale bo xamné ale bu ndaw la di wacha ka di ñëw ak mom bas bu neeka diko yob fu neeka diko defaral diko defaral leeka diko sango diko tete diko nem di am diko nemeku lol sawab bobu non foko tege dayel mbala yo sawab bobu non foko tege lol wax bu ñaaw la fi ben na ñaar rek nga ne waaw ñu xamne dañ tok ci benefit man ma ngey liggey hey sen liggey 4 hours 3 hours bobu non kum yangal mbante bu nga fayé liggéey bobu non sa li é moussa munul ko dundal moussa munul ko dund fi ko fi gis mu ngey titar na ma ngey liggéey nga xamné 4 hours la liggéey fo benen 4 hours bi tuba bi ñoko dagalé fayal ko join ko ci fayam bi pour mu mëna ko léka 4 hours ngay liggéey benen 4 hours yi ñu fayal la ko ngor mi fayal la ko ñun ñepp ko xam fi nga tok Europe fi ni xam Europe ñun fi lañ tok ñu xam fi ñu ngi tok dila deglu dila di xol bu leñu sonal alkana mo patandi ya alka benefit ku mo même fo jang benefit ñing mais ka fo teng ntol mbé do ko mena wasiyate la do koti de anay do ko mbé wala ngan di ngol le soto jang nké gindi mbé sambala ni bitan to lebita mbé senegal mbé ku mbé la fiol du ne mbé do ro de dalé ba do mala do ko la tambi taw wala tuba bol nyaama me man dof ita ita si la suwa kone ibe kende yari kumandu ikuman kela ibe siri katu abola kono mute kai ikasko ikada mo wonyam alka titar do kumen 4 hours do kwa alibe wola alka titar wo 4 hours do kumen wo 4 hours o niya do ku another 4 hours o men betula ge man sakunda ka wole sika ka plus anila 4 hours o ka join nyo kan kejo man sakunda kejo pat ila 4 hours o me ya do ku pat man sakunda ya adagela nini 4 hours do ka adagela ka dila e kada gele kadila pour yiba ibe fambalu la nyame iba fara ko ha benefit mo be la ka benefit to ma ñu yop ko na ja mo kelin ti ja yena je ko kon sitale tuba du ko na ja na mo benefit to ma mo ma soto gambia di ngol kono
kabiri na ta gam kuta ma ke benefit le soto I kabiri I di won ye wulute di won le ka benefit le dom kabiri di won ke ba te koy koy kutu da wulinde ta do kul dama wara tontu wante ay mbojo mbojo hale yi bigon si live video bi di sage ye fama ta danso nak moko def because da nga mistake kuma dara ya ko def nkay la video le la moy nka calculate nka analyze I kabulan na linga wa fama ta danso waxulo dega wa bada waxulo dega yo tamit bada ita fane man to nyafo itele bu pak I juola man to nyafo itele bu pak I juola ita video yo ngane bu glo ken mu to yalla te yo man demba def na video saguma la duga nga si suma video sa nga buga def na kasudud nonu bente sa mang la bay nga wa nice pour ñu mëna dégante way yo le nga tek ne ma ragal na la te sa yo genn def video dama genn def video te du jot nga am nga xamne mala gina am jot tammi wa nañ dem guru bi xale yuyu ñu won te discriminer e marisok ma ñooñu la wax ma nga dégg na xale bu ndaw bu day ni danso mu nga deugal sa video bi dira rectifier Dans son mental rectifié quand cadre dans son fort malon son coin une botte à botte sur l'homme là dans son malon dans son mental rectifié quand dans son mental rectifié quand because dans son malon diamant une coin une fenêtre calobe d'aouda dans son natal donc à dunta duro abe diamant quand dans son diamant coin à fenêtre à malon à l'atte sur la jumelle quand dans son mental fenêtre fort quand j'ai aimé melandi sur l'eau quand kafok aye alors n'entend diamant une samba d'amentola because dans son malon vidéo le gibe aye la kunu video maybe dans so wala giba bi am kay la kunu video bay la video man tambita dans so man fe gibe woto nda do man tan di am kan la kunu video da male la video me ye ke nu e yes nka foko karo o e loku nda ka di am wol bel la man di am la kunu video da mala okay ni dans so di am ta fana nday dans so respect le ngabul pride ya because ntale be wo nyama nte nin ka fobe lori be diam ka hani man ko ila ko momantar bete yar am tan diari ngusoye o am tan diari mol yanke bulale diam because of nga djoumen dina nga respecte men dila okay because itama ge dependa dans sola diam o kan because dans sola diam o yete febole okay ngata buy defati video fatima ta dans so di ma situda bada mbé to folal bu defati video di situda sose la bada sayo baye di tuda sose duma tuda bada bada job sayo baye di tuda sose duma tuda bada why sayo ewo bella massa ganao ne mu fessa lo hobi sa ganabo kola bebe fessa lo hobi nga ote sose na ote sa tour because sose la sayo ote sa sose ma ote sa tour wa sose la mu tuda sose bu tuda sose di si wax wabu nyaaw mu tuda sose sayo otlambe sa ganabe fessa lo hobi tuda sose mantam dama jox rek lamba suma ganam mu fess ma tol sa lox suma lox bi matuda sa tour di yalla with enough respect ñu le nak xejje yey xex kat bi yey borom doole way xamna ne man mu doole yalla ko am duma borom doole de duma xex kat te xexaluma ken te yorewuma ben doole yalla ko yore manke kelelati man sembe soto am sembo mu ala taleti barita tarla toñi ndirole je e paré mota fala mota to fala iko ita mu gegolati jegu nyai ita mu sembe tiol ti yalam bada kana ñi na jela video bi janne because ñi manke na facebook ti nti tano la video ta because nin men ni manke frente ta la video je non nin tara ñi mu ila frenati nu ila video ko toñi mba sambal na ne nga na appelé ita le bulote yesi so lipa iko mota hangel nya nke lon de ka foye ko mol hante ñala nak bada nañ dem te man duma xexa yow duma xlo ya yow duma defante yow fa nta man ca jekki han I ka me xexu de with enough respect ngay jigen may jigen hein te car ma sha Allah suma doomi mak yoy ngena tu car ma sha Allah ya xuma so te gennewuma suma ay bi doomi mak la am sante sa yalla bada job nta manke jegoti ika melondi ka du diamo tukutu ka tulo ko ne ko ka ci jo faranda e bori de nta manke wo jek sifati de okay ngo te la te fanal ko yahulo sa bopa nta fana la tam fanal ko yahuma suma bopa te musma nani garab family plan yahuma suma bopa te musma nani garab family plan sen garab musta duga suma la lamen fini
ok ninga gome sa bopa ne musuo ya ha sa bopa non la gome suma bopa ne musuma ya ha suma bopa te ninga me yore am sa dom yore sa dom non la yore suma dom tamit te bagna ko sa dembu mané ken bum la saga magna wana ko ko fofu nono magna nañ bay be nga saga bes bo sage bes bo bu nono ñu ñoo essentak yo bada ñola sañ lo contract bi ntolu ntolle ko e ko ni ma bula kana ka dalin kan kan nen ni be contrat ko le sign ntolu la fandu ma regret nga menfo ando nga minne ngata te nek jek fat na te xale duma jek ay na time o wess ko sama si no duna fuma taxaway o danel la lafta la kasim mota duma nuba sama njoboti fuma tok woné ko bada yo nga ñame ñawone sabu ama sanja boti ragal lo surtout ma man mi mané ka jeki malo ñadi lam sa kon teddu ité ñame té la dimbaaya fintele mama bo sa kon teddu mu ne ben teddu nanta ma boto nte té la dimbaaya fana mu dimbaaya senu ngolati de bu ké ma bo de nké fintindle mo be yaaje pour mo be ma bo la nké fintindé mo be yaaje comme ne social media ñi ika kelo boy dindingol le kan ila dindingol ibe fintindé ni be kella doro ika ñap dindingol kan innocent dindingol ñu ika ñap ikane ibe rana talol fintindé be tira dula be kilo dula be ko kel wala tin nante saym bu kason kan dingol fintindi because nga exemple ta football la la ok nga exemple ta mol la men ya lon koy siwtale ibu kason ke dingol fintindi bu kason ke dingol nyaada fintindi bari malon dalilo me yatina bari nga experience soto gel tu momena ndingol ya lon koy man kuke mola ibe nine string nke parending ke de lanke to pato doro nke landi doro mol ka nyapira na talol ke kaski dula toybe kuma kawol sanela wala tin nan kan dingol mabo say man la fi kan dingol fin anun tan dingol fintindi la moy koten ke nyimbalu kon ma foko ndingol ta ice mingola. Ok, ni eta du lato video e be fe e fit video kono. Bari nta di ngola nata lon taw le presente ndi la ni Facebook o kono. Ok, to nyala ngalon ko saloni ngandi ngola nata lo ke sal nata lo ke Facebook o kono. Ngamera zo. Bari ngame di end of the day nata ngira nata lo mutafa nge bondi because mol ke nyati ni dindi ngola la men yalo e manku ke. Nta ni te na problem on se dipeno akane bari dindi ngol manya na wol da bondi la gi. Il kay di ngol muta ñame kat titaral kan di ngol muta wol ñam kat titaral ani man tano di topato la nak nté musula te ñi gambia ko no o musula te ñi europe ko me tano di topato la amusu te kere ha meye no kana ka fem da kulu fenda jawo ka di ngoy kuna amusu te kere nté nga ko di wokodi soto di ngol la ko do ba nka be dundi di ngol la kuna muka ke fengo fenni nka be dundi ndingol la kuna ila ambiance ila pare on ka be ke toilette pour ambiance e pare ok so e mam mono din topato la ngata yakuma suma ndaw hey, bada bada ya juma bada ya juma la ye matum bada ya juma la wula ralite nyale na te koy men ko nyala ndaw wa file ayala ndaw uti nyal bada itata juma la dande te nyala cewoya adinde may koy ko he bada ki ya hanandawa bada yo fomu sato ñu yobu jigen bi se jekaram ñu ola ñu ne la bada kayfi because ki ya hanandawam feke wuñ dara ci sibiri bajom bi mu ntama le woti eta kuma di koy nana tari ya fane ti ñaka bringa sama ciow ya mam fen tara kot men ye fanti ñata eta ya fo men ye fanti ñay dindi ma tete yena fo ya fo yemen ta feke yo ni nga titare do sa danane yo ya man ya ko masuma ndaw ntol fana nga ndoru danale ko ya hun suñ ndaw nañ dem te mu ga plateforme ñuy disrespect nit ñi lolu jigen du ko def joom nga fatma ta dal so te disuil bi da las magina ngay ne ngay ne la li nga def dafa rom da nga fabriquer las 2 weeks nga topa UDP UDP gënalen tantu bara job lan la yow lu UDP luñ ma tantu fama ta dal solo bëgg ñu wax ma because ya de tuda gay di lan saga mota solo bëgg so sey wax ma nan len gënalen ken gënut ntama wofa ntama wofa gënalen saga ntama wofa e baka won la kan bara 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 bu de gam bara bada mako wax yeneen nit daf ko wad set soy wax kepp ko boka heb bi jaxas baxas nga heb bo fi gis ben xet gënul la heb bo fi gis ben xet gënul la lol
bada job yobo sanye be wa nga xamne ñun tam dañu sañ di wa jaxase baxasi bu nga wax nonu mako wax jaxase baxas bu nga wax non mako wax ma tay ma wax ko def ma neex ma wax ko because dama gis ne nit ñi dañu wax te wax bobu non jaama tekuñ ko fen manela ne hey alkana mol batan di jan diya mola ali ba fa la ko sul walu man la finna jolal man la finna fenkol man la finna nte menge ja wolam nyinti ko sul wa ma man din ka konjang jolama man din ka konjang ali kon nante ol be wala mu jahasi ba hasolti men ya lon ko yaay si sose bay si olof o bay si sose yaay si so a olof wala man la fal la ja wala al kal neng al kanal nyaatri mol la siol la al kafa ko wala man la fal la jahasi ba hasol su pa kanjal wala man la fal anta la yaf ha nta la yaf te gis nga xalé ndaw yoy nekkon sa live video bi nga xamné ñom xamé na voice xalé bu jigen bobu na dem try pour out live am topato live am bay live video bu am mu dugg ci naan sa jabané sa jabané yo sanga ci la xabo dekk and give us a freaking baba ba la job djum nga because man suma live bi ko ken sagul fofu nonu ndey djum nga suma live bi ken sagul fofu nonu ndey djum nga djoum nga du dega djoum nga man suma la fuma def dembu ken sagul fofu nonou ndey ken ñame wut ken dafu gina japp la sa nga saga fofu nonou ndey because yo def lo fa ken ndey sagul lo fa ken ndey ken du ñoo fofu non pour saga la ndey because man life buma defon demba sa yo taxout ma def life bobu nonou wa ya auto sa bop activiste facebook pour ñoo taxawal agenda tribalism bi motax ñu ola pour nga ñoo def sa liguey bi mbatte sa liguey bi du nonou dem nga saga ci laka bo dega baye lak ni ñi nga saga di ko yaaxa less of time la ko gis xalbu jigen bang ci dugg di saga nit ñi ndaw fana malo fo du ñol le ben kunto ba nit da nga am moral yeen ngeen juk suba ben gol di saga ndey jambour di tegal ndey jambour yi percé taxut nit ñi nopi yeen ay kan bi ma nit ñi dañ leen aman mandi kaka aman kan aman suwa kan forma ko mo parce que bëgg to jall nit na ki mo jox saga li ki mo jox saga head bi wala mo ah si bëgg yow ara dafa saga sosé ban sosé lañ ci saga ban sosé la fi nit ñi saga yeen da ben sosé bu def lu bon su ko nit ñi waxe sosé yépp lañ saga bada wa bobu nonu sa mo baahut bune ben na sosé mo def lu bon am borom am na tour bala job yo am na tour man ñewna mané bada woma olof de bada la wo mané bada jaaray fama ta danso man nit ñi xamé wuñ ma yéna facebook na bada job ken mënuma ko stop ku tut yeen sax mënuma ko stop xam nga lan la da nga na def rek loolu mën ngeen defaat sen live aussi suma tour giina saga ndey sagande yende bem toy te da ngeen outil suma noni yep nak ñu ñoo wax leen suma 7 juroom ñaari maam ngeen sagame bem toy du téré man duma fight on tribalism du téré duma def luma def motax man bokuma parti mané ñeppay sa ñepp ñu ngey fight pour tribalism du xana yo kena rek ya nekk di fight tribalism ñepp ñu ngey fight tribalism fi kenn bu gut kenn mu nekk tribalist fi tribalism bi ñepp ko wara condem du yo kena ñepp ko condem du yo kena ku mu soor da nga wara ci da man dama am live man duma tok ci facebook 24 xawas geena di gara du wax lu am fayda lu amul fayda di saga nit ñi ndey di o ay turi nit ndax ño xamne xamuñ seen bop ñoo di saga nit ñi ñoo di saga nit pour la because sama hex tribalism bu ma hex mo leen naxari bala xolo sa bop bu ba bu depend ci tribalism bi bala job xolal bu ba sa wax nga xolal bu ba sa bop bada yo do gena di hex tribalism nit tok against la ñu ne la lutax nga gena di hex tribalism wa bu xamne gambie yeb ño wara jogandol di condem wax bi yo do meuna gena di condem wax bi ñu ño dal sa kaw yo noko de defé lol la nit ñi di fight yo nga ne sosé yi ño nek tribalist ño de ño indi tribalism bi ñun wax bobu la ño condem waxu ken waxu la ne bada bul gena condem tribalism ken waxu la lolou bada do meuna def wax bi rafet sa wax bi do ko meuna defar biko wabbi rafetut te in fok ñu condem la boy def
boy condemn tribalism, condemn ko ñep way do ñoo nga jiblu ci sauce tribal boko waye yo sa bop sa tribalism bop nga nek diko def lool lañu wax yo sa bop tribalist nga bada do job yo cëndelu la passé tribalist tribalism boko waye du ni nga ko hehe. Ok, pour def dara rek ité tétano la mbalal nga ñi diamo en hein boko de ku def tribalism wal si ñom ne eh yo tribe kini bul def ni way té ñatri mo kilo le bokul hasla suto somanda ñi dool na té ko tawul hasla hey mbé toña falé ne way itélamu jumaati fanta toña falé mantara afo kay mantara tribalism kele kan jang fan yalem yalla ndi wul yalla kan yalla ndi fan yalla kan tribalism imantara o kele kan ni ba kele kan itey fan kumandi activiso la kono ka folo ye social dundige ye jolal dundi ye manjako dundi ye sarahulo dundi ye balantol dundi ye karonin kol dundi ye olofol dundi ye flol dundige ye siobe dunda kono iko bada joble nyin ka folo ko tribalism aka wole kele alafta gambian on beke kinoti nka fo gambian nka na tribe fo may te fo belor siol lebe nena ibelor siol lebe hasla ibelor siol lebe doyandila ibelor siol lebe la finger point le ikana fo konta be ha mambe tribalism ne kele kan o jumale tole jumale bi o nyama to jumale bi ikad di amen bada yo sawa bu dofe ñu la deglu ñun suñ no pay dofuñ nañ dem tribalism mande si way fatima ta danso definit le 6 with enough respect kep ku nek sa xarit hey respect tout lo ma yo ya ma sa nga ma wone respect ma ya ma sa mandana o sa tour bam neema ana yay ka dama o sa tour bam neema bulu o sauce sauce la bo buguta o ma o sa tour bulu o sauce sauce la sauce la bulu o sauce man duma ka gaynde sa man o ma tay fu nek ka gaynde ma so eva man lañ ma xamul amna ño xam la luñ leen xamal geena sagandey geena xulo geena xex kuñ bëgg defantel sax yow la ñoo yoni nek nak lañ la jappé dañoo ne dama saga ko man na gaynde yow wala wul ya ken wala wul ya ti janké baba ka tango iba siri la bu nga ko mo fulis ni wala kana kété yoné ka foyé ko téta sagandey la téta yeta kélo ké molié ita fango ita ka ku mo mbé eské yela ku mo gibé le ba yo do tok nga sentu sa wax bu ngay wax man jek don pi jek pir man kuma yap ku yore sa yabata bi dima kol dima ne dama jok nga dem saga teng am sa lameng yore sa bagasi jene wulo dem sagam mala jene di dem sagal ningi di attack di hehal ningi man dama don façon nit bobu non man ken yabuma de man duma nit nonsense yo nonu ñu nek ci Facebook bi messenge bu nek ñu ngey konkom bunta bi di len wane salam aleikum konko dama la bëgg xam man duma façon nit bobu nonu man bañ na ko sa ma wut ñu may andal ma wut ñu xamne dama waxando la ak ñom because suma wax bi bari wut bi pare suma wax bi neexut man lu nit ñi di lahatu ni munumako dama wax plein pour nit ñi yeb dega ko wahi la hala ak wahi nonsense bokuma ci duguma ci surtout ma wahi joyi ak wabu sew duguma ci man kep kuma bolé buki bi ñoo ma mé dako way man ma mak lolu suma fight gi ma fight na ko def man bokuma ci ñol na silence bokuma ben parti da nga fen bo nga nga parti da nga fen baluma de baluma di la wax sen way lolu da nga fen for the last time kep ku nekk fa mata dan so xarit rek waxone bu oyete suma tour ci live video bala oté na sa tour té ci suma fi li mo tass ma ñoo oté sa tour lim def té dafa ñaaw famata danso ya nge practice jeu suma tour bada job waw ñu ne man sénégalais la duma gambien ha nga le dégulo ko suma la min ne sénégalais nga do gambien bada job nga dégulo ko suma la min ne yow sénégalais nga do gambien dégulo ko suma la min bi degloko ok man wama lol te li ngay wane ma baye sa tour bo baye di wax ci sosé dina baye sa tour duma dem ci olof yi buma because buma narona olof ngir yo bada gew yo kena kondon
neka olof yaaje tok di ote turi sose manta manyo yo pour yo rek ma ote turi olof yi te ma nyaaka hel te lol duma ko def duma nyaaka hel bobu nonu ma dem tok di disrespect olof yi yep di ote olof yi yep sa yo yo mi ngay gena di wasatu ray jaar di wasatu ma nyaakuma respect di ote turi olof yi fi di len sawlo di len saga di len tutilo di len disrespect duma ko def tribalisme la buga mu daga mu gess de ka bi duma def lol buma defé rek dama don tribalisme bu mak don tribalisme gaynde te yo tribalisme gaynde nga deng don tribalisme bo xamne ci sa dana bi la fess tep ma duma tribalisme bobu non duma o ben touri olof bi bada job sa tour lay jaar manela bada job bu la nexe nga jaar ci olof ci sosé yi waye man jaaruma ci ben olof yo kena ci olof du tax ma o touri olof yi yo sa tour lay o buma defé lol dama togn ci olof yi te buguma togn ci olof yi ngir yo am djiko sénégal sax moma gëna am djiko gambie fum nek ni ndi gambie ni ñoy yaxanté gambie ni ñoy soxoranté gambie ni ñoy soxu soxu sen morom ñu gëna di len saga nek gambie kene sax pra fum nek bada job yo tim bu nga nek yo tim bu nga nek ñi nga commental ak ñi nga taganté programme sa yeen façon nit yoyu ngeen da ngeen don gambien bu bon bu xamne paré wu len pour gambia dem kanam do len da nga nek ci souf di orienter di soukou soukanté lu ñaaw wax bu bon nek fofu non di rétane di kaf ité stop stop imalo stop ngeen na nit yeen tolalé de bi ha yeen tolalé bi bakel wow di soukou soukanté di indi xex ci gambia di indi tribalisme gambia sen team bobu non lolo tak ngeen é kepa ko ne tak boy def tribalisme o pare wax ci wahi tribalisme o pare wax ti tuta lo ñeneni di ñaawal ñi nga de tagal fofu ñoo mala gëna xam ñoñu yep tribalisme motax ngeen tagante tuti lo ñeneni motax ngeen tagante yena nek e domi rew bu bon yena nek gambien yu bon gambien yu useless yo xamne buguñ gambie dem kanam yen la nañ dem mala xam ñi nga de andal ma xam ñoon bu ba da fa am ñu xamne sa bloquuma len ci Facebook bi messenger la len bloq sen ciotay ci messenger bi ya xadere gambien yu bax yi gambien yu bon ya xadere gambien yu bax yi man nak to be frank with you to be honest yo da nga bax ni da nga bax ni ak xala ba jigen bo da nga bax ni da nga bax ni mama man solima na ba ma solima man mi duma solima qu'est-ce qu'il y a Qu'est-ce qu'il y a? Une fois que nous l'avons là, qu'est-ce qu'il y a? Nous avons fait un peu de temps. Nous avons fait un peu de temps. Ñu gëna nek Solima moy ñuy jéssal le fi dok ko be sen goor di ñoy enjoy ci ñom ñuy gëna di dis da nga dul bada da nga fen da nga dul lol wab bu ñaaw la té wab bu xamne dafa tilim wab bu tilim nga waxon fi té man bu né nit wana la né Solima ma moy ni nga moy ba ma di kon dama nga fay ko man jaro ka Solima ku mo fo jang barka fa ko men ko men yela lef kuntu sen goor yi duñ dé enjoy lol dul bu hef la lol dou la den ko de enjoy pa ñe enjoy fofu mu ngey set refet nice pa buga de civilisé nga le duñ ko enjoy lol fen bu toy hef la waaw nik Solima may ko xamu dara Solima may ko xamu dara waay Solima yo bo amene Solima moy ko xamu dara legui luta yo nga si mer be di saga yu ñaaw yi luta nga si mer be di saga yu ñaaw yi ha itaba fokay men Solima kuntu ge wala Solima ya kuntu ge surtout ma me ya lon ko baga Solima be bulo ko na ina be borre na be gile na be selela ha pala job luta yo nga ñaaw lu la meñ luta nga muna wax bu ñaaw luta yo do muna ragle lo sa bop bay si wab bu ñaaw yo si wab bu ñaaw rek nga décalé ha wa bu ñaaw rek nga décalé bo ñëwé fi nga né wa man dama ba dama am classe hey ku am classe do décalé si wa bu ñaaw do décalé si wa bu ñaaw nit ko am classe do dé ka si wa bu ñaaw té yo si wa bu ñaaw rek nga déka
fuñu wasi wa bu ñaaw rek nga ci dé néka fuñu def ci wa bu ñaaw rek rek nga ci dé néka bada yo kagn la néka yo frère yo bu ma né dama joggé UDF bi rek dem ci MPP si nga ma add Facebook ngay séyar suma vidéo di like di comment di rétane di love. Wow, bravo sister, I like you, you are saying true, yeah, I love you, you don't love me nada. Because then I guess ne, joge na UDP, my against UDP, more than I love ma. Surtout ma buma wahine UDP, political party bo hamne tribalist lay. Hey, nga sta di taiku, di kontak be di halanku nak. Ha? Yo ngane yo love nga. Yo do tribalist, yo tribalist bu mak bu nga don. Hey, kagn la? Hein? Kagn la? Nañ dem, mang la deglu. Yo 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 nek Facebook. Man use ma fake profile de. Way dama jël so ben profile ma nga am indjobo duga seet. Ma gis magati yo yo nek Facebook. Stop it. Nga xamne problème bu am ñom ñoko taal. Ma gis mu nga comment. Eh dama ne. Dama ne. Ndey ju sey dama waxon ñu sen ndey yi seyuy man job bena job ñaar job ñeta job ñeneen ñun ñeneen kessé yi la dinga li ma leena wax ku sey xass nit nit ñi dañ leena bloc sax ngeen duggal ci live video nit ñi di wax ya fi ñaka fayda xam nga dama rus ñi ma sétan dama rus ñi ma sétan bu ko ma wax lu sori. Bada yo hangane ba job yo hangane wabbu non wabbu ngay tontu nonu di sa wax wabbu ngay tontu nonu du sa wax because ñun wabbi sa yo sa tour mo si ñewon nonu rek because of li nga dé attaquer ak li nga oté sa bopa nekulo si mota sa tour bi ñew si wabbi way nekul ne ñu sun video bi den ko joglo pour yo because bada job yo important wulo important bobu non luta man may jog ni rek ñew defaral la video pour nit ñi duga di wax bes bo defé pour da nga important pour ñu mën la important lo pour nit ñi ñew duga pour di wax bes bobu non ñun dañu duga pour wax yo ku ngay tontu non ha nga ne koku waxul sa wax koku audio bu mu def audio bu jena lolo tam wax wa bobu non yo lula si nahar si waxam té lu wa degala. So say deng say beg ngente bi sox so say say nañ beg ngente bi sox to ñaale man di ko fututé ba ni fayene fa fatilo boy ta tuk man di ko fututal té yo konté nga sa het nga né ñet la so say mu dem beg girom jahanka serer sarahulé muy sosé muy bambara ñep sosé la ma konté nga beg ñeta ma konté la beg girom serer sarahule jahang bambara sosé ñep sosé la jola yi dugasi ñep sosé la ñoss ñep sosé la serer bambara jahang sarahule ñep sosé la konté nga sa yo konté nga sa boss ñep sosé la té nga xamné sosé a bari sosé a bari. Why funyo toge mo de indi lak. Funyo toge mo indi lak. Toge mo indi lak. Ni kon serer sose la. Sarahule sose la. Jahanka sose la. Bambaran sose la. Sose mudon sose. Nit bu muna wasa. Nye yep ay bambaran neng. Funyo toge mo wute. Mo ta kuneka mo amsa bo palaka bi. Fuñu toge mo wuté mota ku nek am sa bopa laka bi mota séréli am sen bopa ñuy oté sen bopa di laka sérél sarahulé am sen bopa laka jakanka yi am sen bopa laka sosé yi am sen bopa laka way ñi yépp ay bambaral lañ ñi yépp ay bambaral lañ yo mën nga oté konté sa bopa ñun buñ konté sa suñ bopa aduna bi daw nit ñi daw hein. Yo sali bu waxe nonou ne sosé yi sen dey deñ sey mo la na harlo té lu ngot deug la sosé yi sen dey deñ sey first of all deñ ñemé sey ñemé wu yenté ku ñemé wu yenté ñemé nga sey té sosé aka mu aka ñemé wu ja aka apprécier wu ja ñemé wu ja
Wow. Nyame wuja. Te sen domi judu. Fe ka sen nyayi di wujante. Topa si sen tanki yayi di wujante ak sen nyayi. Di moun. Lu sen nyayi am. Si sey bo bu non tok. Di moun yalante. Mota nyuy jur domi yi barke. De nga gis sa wuji yayi sonal sa yayi bu ba. Way do nyame di si duga sa gemeng. Surtout di si ngang. Di moun ya. Di moun. Be sa si yale, be yale, gene la, si torahande bobu nonu, bu sabay, teko si sabopa, ndebi, ak ujambi. Domi idu si moun. Mota dombi, bofi gis mu tegi, mu dem, nga buka ko torah, nga gis yale du ko torah, def am lusi neka mota. Te yen buka torah sose yoy nonu, du muna neka. Den anda barike. Deng anda barke bada job o hola sa bopa bu ba o nga sentu sa wabi bu ba foko tege yo ya de wa ken du tontu wasi olof o saga si olof hasi olof dedet yay wa yo la ñoo tontu yo la ñoo wa comme yo mu lo wa xam lo wa de nga de jog ni rek tok di wa way sa wa sa yo fa xam lo fa la sa wabi di jublu yo mu lo wa salame nga set rek way mu lo wa way nak So what is the video? 2 weeks ago, Osuma tour. The fat video legi. The Osuma tour. The ma Osuma tour. The first UDP tontuma. Manda maragal kuma Man force o ma UDP tontula. Manda maragal ken fi. Wa yo ragal lo ku ragal. Te saga nit ñi xam nañ min nañ ko si yeen. Dama len ragal. Xana suma neye ma genn FDA wax tribalist. Head bu def nonsense ma wax ko. Man kuma force condem te tay ci suma genn na condem ñu ne numa condemé lu doonu man dama wara saga jolaay la xey la la ya na buma saga jolaay ajibe nafika ya fam man tambi ñu nani wul ya fo ya gele fi nafika ya man tambi ñu nani wul ya fo ako mol ka te na ita jolaal ne moma fo bada job etan te ita jolaal ne mota ya lam bada job motan kan ko yoko fo yela dia mol ya long Because ita manke activiste pour ka condemn tribalism ita munafiko lete pour ka condemn tribalism because il afta social ni jolal le fay lo ñoka o leftan tol may video ki kan ni jolal fa ñoka andu jola ñama maja jolatu lo man tejan jolal yalon ne diamo ñin tata ñame jolal yalon ne ko be men fokay be wul yalé fokay man tara toña fokan okay moma fa jang bada demal saga jolay ndama wul ta jola man ci man din ka man ci domi olof pire moma yonene jogal nga de wax sa gay nañ bay di saga so olof yi kon lutagn man may ñew di wa bada job ne dama saga jola yi kon man lolu fuma ko tek bada fania bula wul ya bule ke ba ya tar semon yu ke ba ya ta wul ya folal promo ba fray jola ne jola ma mo ne nja jola ma ku ke mo la jam e ko me audio ke ko jola le nta fam bala audio correction kala audio na ta nyaadi le because ning personal audio le nginta ya ki mole so audio be fintra nyaadi aya ki me fo le audio fintindi ba nta ba nyinin ka roke ka wol ite kané ka si ka fa ñune ma dem saga jolaay kula santa pour nga dem saga jolaay jolaay buñu sagé ñun am nañ suñu jémeñ fayeku saga jolaay way benna jola saguñu benna nit rek mo saga té lol mu na dal ñepp Because audio bi boko gisé ça mel audio bo xamné ay djola comme comme ak mar mulu olem djoro afeng ta alala ya wañar because ala kana ma dimo be wañar ala senta wañar nole nga tara olo fol comme ak maka na audio nik ay ta sato kon ho kya because afom comme ak mar rolti doro bari ta kana ji ka fo ha iko nga ta djola lu ne iko nga ta djola lu ne iba sembo nyinin kan djola lela djuma le ba fo le te ko ta djola ne wo mu wul ya fingoleti wulia fingo yo wala fo fen bu toy hef nga wax fofu non duma la ba fo le ta jolal ne ntol ni jolal wulu tale ni sita ni tata jolal kango kono jolal kango la e 30% to be mandika kango let isabare 4 bil abe mo mandika kango let na abe mandika kango let ima jolal kango ni sita kono do 1 2 3 ba be mo la because mandika kango siata kono mandi ka kan siata wo jola kan wol kono il afta ka jola blandi la problème il a problème oy tay yo ya sombi sa sobi ya ko nan ben jola dila nanal sa sobi ya ko woyan sa bopa ya ko nan
yo ya ño duga ci sosé yi yo nga duga ci sosé yi ñola tontu wa dem la mun ma gëna né bay la wax tribalisme ñu né ma waruma ko wala yo nga don tribalisme té nga don tribalisme waxuma shit wa yo kula falé bo waxé shit fini ñu tok sa gemé it's your business nobody business it's not nobody business it's your business yene saga do len gene konde mako sen boba man ma wara gene konde dem konde konde ngale yo ya nge wafen konde ngale yo ya nge wafen te yo mi nga xamne ngane tribalism nga de konde te nga gis ki mu def tribalism ngane yen la saga luta yen do len jog ngene konde ko sen boba kon ngale yo fum nekkal japp nga sa bopa ni yo fen kat nga nafik nga nafi hanga rambagne kat nga malako wax yo fen kat nga nafika nga rambagne kat nga bo condemné tribalisme bu ñeñ defé war nga condem ñep way bu ko condem ci tour sosé yi bu glo condem ci ñeñani lool lañ la wax lool la metti yo yo fu la metti demal daga fofu non man may gaynde facebook man duma toy bu ñu pousse dé yo yo ya neka toy yo yo toy yo ku gis sa kanam sa yo ku gis sa kanam sa mo xamné yo toy nga dof nga yo kanami toy nga yoré di sa kanam bi sétal rek kanami toy nga yoré ba da job xolal suma kanami nga xol sa kanam bi yo yo mayo ku kanam bi am ku kanam bi jeke toy yo xam nga ko yo kula gi sa time xalé ya bi toy nga sa kanam bi sa woné nako bo waxé sa nit ñi xamné yo toy nga yo ko fi mëna has toy yo nga don toy ko fi mëna has toy nga don toy sa kanam bi nuro toy nga ne da nga has ni ngi ne man toyuma man yo ko kula fi gena ne ka toy yo nga don toy yo bañu yeb oy la ne toy nga yo ana tay nga ñor europe mo tax nga ñor te ma tok fale ndu mo tax boko ma pati bi nak na nek di last time fama ta dans so with enough respect ñe nek sa profile bi gis na len ñom ñep ñe setan am nañ sa topalen ci inbox len di last time fama ta dans so with enough respect nak wax nga ko xamulo ma xawma la musuma inbox am te yo Bros, yeah. Facebook inbox dafa neex nek na yo xarit xawma di bekkay yagana musulo wax hello musuma wax hello man ñoo ko ci Facebook di hello wante ñi ni sa way nak sa video di ma neex mako setan jowit nga ma setan man suma video musul la ne bada job man suma video musut la ne man kuma agence ñuma agenceal ñu xamne dañ day tok ci ganaw di ma agence di ma boudil di ma sar si ñoñu nga boka buma nekkon UDP buma nekkon UDP ñuma has ñuma agence si ñoñu nga boka buma ne jogna UDP dem na ci baro may nekk fi di tojal UDP si nga daw nga at ma ci Facebook ma accept la nga ma tatchul ba da job ya de tok fi di hol ci suma video bi di ka kacho di ma has di ma tojal yo ma jog rek dem MPP rek nga jappama def ma harit because xam nga ne legui fum nekani pexé jeexna fa danso ñol MPP defa ño jakaro UDP di len agen motax nga at ma don sa frère motax ngay séya suma Facebook gis nga bada domi adama lo munti def nga jupsi nekasi baxna torop hadama di moy be ku woku ci la yetti li woni toña sambaje ak bete yal ba ni fa ni sambaje ala ke boute la ala ke wañar la ba da job ala ye wañar tilibula kuntema tilibula kuntema kuntemo tilibula kuntemo ala ye wañar la itena mun la fi molla ikene ike haras ikakwolike so bi mun ak neta ba sila ja ika fonte ko man de may hey nta man ke nyama to ti nyama to man ta wulu de nta man ke tole ti tole man ta wulu nta hakilo ben fato bala mo me ya lon ko nta ka mo ko rosle fo maximum ala endinto nta ni be Facebook ko kono ja namne at be no man be follow nke follow le nke follow nta ni portan na Facebook na important na an real profile to nkata na fake profile ni important na fake profile to nkata na real profile to mbé follow ka nké télé follow ka brin 20 malo amba man kido fa mbé follow ka ni Facebook oto mbé gibé ka namné like namna commenté kabri staté ka like ika commenté ni wala nam fana kana nké like nga comment ni la yantalo dundi nké like nké comment bada job
te yonga bugama bes buma digala ya ne mané gene na MPP de bes bobu nga last di ma like même suma photo yi sa do ko dey like te time bobu non ya dey like suma photo bi ya dey comment si suma video bi di commenter suma photo yi ba da jom luta yo bo ma like fani yi photo yi ma dey dugal video yi ma dey dugal luta do ko dey like lo ma dara so pulo ma dara UDP nga bagn so se yi nga bagn mota yo bo gisene joge na UDP rek nga neka nga topa ma def ma frene nga fone man niti yo nonsense yo ila man kenduma de pouce man kenduma de sosal ma de demalal suma bopa lo gis ma def rek man la ne because yo tay bo ma yo police kenduma tahawal ma de tahawal may tahawal suma bopa luta nit di ma pouce luta nit di ma pouce ken no ma de pouce luma ay def rek suma xol la neex way ken no ma de pouce te yo dama la tuda bet tuda te la hana nga si li nga nek boko baye duma la tuda way li nga nek boko baye te dama la tuda manena ne tribal li sin nga nekulo fi di agenda di doxal lenen lu du tribal li sin motax ngay jox di daw pour dugg suma demene buy dugg suma mbir yaay kan dugg suma mbir yaay kan I can't. Ñun doomi jaxas baxasi ñun sante nañ yalla am ci 5% kessé alhamdullahi rabbil alamin way tu ma ñoo tek video bi dama la ko faamata dans so motax ma gina because this is the second time muy def video di ma se tuda man xona ñi ma sétal ñu civilisé ken sagu fi because gisun ko ci man dik man waxuma di saga di fen gisulo fi ken ku saga ni Wow, bada mawa ki saga di fen. Ima ala kumkulu bali ya di amo mwen. Famata danso ngiri yala buma tojal bil Facebook. Buma tojal bil Facebook. Dede, mune famata danso de man dama waro ni lutak man genu ma. Kom man dama waro na gena kondem. Kondem jola yi. Lutak genu ma wak jola yi ni wak. Man makutuwa ni man kuma wak luma kondem. Ana mana wax jolay dara wallahi ni e fankou mandi melam ba wala fala etale fankou mandi condem kato la mbé kou man lalen koy condem man yena ma wara wax numa wara waxé yeso video bi yena fa won ñu ne gis na ñana fa neko ñom ñe santé sosé lañ am man dama non saga sosé yam sosé la saga yam sosé la saga man ba tuma tay mo gi bi ñanta fi man bi bokk la sosé luta non sosé la saga so olof bu ñëwé olof bu bon ñëwé wax lu bon manako olof bi dafa bon sosé bu bon ñoo wax lu mu wara def mané sosé bu bon bi la olof pol bu bon bi li lool la because ñoo doon attack marisol olof ma baaje nak ma o guddigi képp nak kuy def live video amulo ko la stop xolalat sa boxo bu baax so baaje ni di ma o guddigi bay lan waxi tribalist bi ngeena tuumal nit ñi dañoo saga sosé yi bay lan ko len bëgga tojal ko len bëgga garal ki na ne dafa ay man ni ka ngol neñ lolu fen la kene ku ci def lu bon nak nañ la ko wax kene ku ci def lu bon nañ la ko wax regardless of your party why to end the video fi man dama am baay len dama teddi gudina way da ko am faama te dan so jaamare wax ko ne bu mu oyati suma tour ci video bi ne man bala jobo ita manke fenti tous wana dara mbeto falale because ni na te kam mandin kolel fo ni ma mandin kol fo mo te to fala ñu ngafal yo bo waake liggey te nga lay da nga dem liggey bo waake liggey te bo ñewé togal bu ba nga deglu suma audio bi be ending bi video bi bu mako commencé be legi mbé même fo ka wala mnti ko luma do wax be legi moy ne bo sayo toge aussi sosé yi dama osa tour duma wasi olof yi man yare wuñ ma lon nonu de pour ma ñoo tok di wasi olof yi di wasi olof man olof saguma yama saga yo lay wax because bo ne sosé genuma si man fi yo lay wax sa kaw lay dal yo lay sa tour lay o pour wax la nak
ngawa because ite kam men foko ite la ila video to momete nenge meni na te bebe comment ke bu kan ndiri ke ge wol be sibla installé mo important di ngol le muti ite wol muta nole okay mo important di ngol lo ntol mo important di bu kan tol gibe ite ni wol le importanta ala man tol important o dan na nyina nka nan ka nyatri wandi siol lam be nen nam be kar ka tola mbe siol no mbe chok chok le noma ite ma important mo me important e man tribalism ay endorse Mwame importante buke nyatri wandi traeble ka doyandi. Itani wali mwali ini belema important. Atole bijan alibi nyatri nika wandi traepla. Alibi kelela, alibi nena, alibi tutindila. Aliala seksono soto duma. Aliala WhatsApp grupo liyele. Puruka wandi traep kele. Aliala mesenja grupo liyele. Puruka wandi traep kele. Atole wali mintu oleto. Ale wali mintu oleto. Ala alifan gibie, bada job. Ini la wali seksono. Ika menu tak. Menika commenti ala ali fangibe because so se wala ma la problème oti anu abedi ala ali abeku ya ala ali albe so selu ali be gela nyim banku kanne ala le so se deda ala le all of deda ay man jak deda ñu dol deda okay albe so sel gela ñu dunia konale ha because ala e moment deda ay asiyandi te ko nyaata no mu woti itele be batala way ama kani man sayati fa al mol dahandi Ita la kuma mesan siata. Ita gom tengin, ita gom tengin skalasi kuwa mena moment time soto. Ya lon kalas muneti. Ye ba ni fatara kukendo ka, iba kukendo si lota amandika. Wolen kalas ti. Bada job. Kalas, hanga kalas, lui kalas. Yo hamlo kalas de. Hanga, hamlo kalas de. Yo bo ote sa bopane amna kalas. Man muna ote suma bopane amna kalas. Surtout ma man mi hamne juduma juduma malafika diam I don't want to go that place okay buguma dem sofa buguma dem tufa buguma dem tufa buguma wa why de mala bay be elek be tay bo ñewé nga duga def life be nga wax bo waxé be nga wax bo hamne nahar na ma buguma ko appreciate buguma ko dugal ci suma hara be nga ñow nga video be nga wax wa bo xamne daf ma nahar rek si nga xamne lumay wax si nga dega lepp man duma la saga de duma la xass te duguma ci sa personal xawma dara lo xamne dama duga ci sa personal boko defé sa buguma ko xam te duma duga ci sa personal thing okay way bo ñewé fi xass sosé de nga xass man duma xassi olof duma ote ci olof ci sa tour lay jaar ma ola bune lola nak nahar demal ci fofu non am ngeen policeay am ngeen policeay demal police joxal suma tour fofu nonu ñu contact police jaman fini sa lifin bi leta bi dina ñow be fini suma bunta bi mu ngi ni mu konkon ko man tam dama jël suma lawyer bi ma dem taxaw fofu nonu wax lutam ma wax lutam ma wax sa tour ma wax ko waaw ma walé né ñi ay tribalist lañ bugu ñoo suñu dekk bi am jamm ñuy wax waxi tribalist ñuy doxi tribalist waaw mu jeex tak mota man duma wax way tribalist duma wax ben tribe dama wax ci mom because mo de indi way tribalism ma wax ci mom mu bay ci way tribalism bi wa bula naxare lumay wax bula naxare dama police rek gien attaque wa bi gien attaque nañ dem sa tu bi bom ben ko dega lol bugatuma ko dega wax bobu du wax bu rafet ya yo ngay saga sosé ngane duñ ko wax wa bob du wax bu rafet bo gomut ne wax bi wa du wax bu rafet da nga stop di tuda sosé di way yefi tribalist ñu ne lutax man ñewuma way comme que man dama ne dama day xex yefi tribe lutax ñewuma attaque ndaw ci jola bi be saga jola yebe dole ko saga se bop yeen lañ xamé saga di definite yeen lañ xamé saga di man kenn xaméwuma saga saguma kenn té luma neex kon dem luma neexu duma ko ni on juma ñol le ku non video gi be jam nga mel men bebe lor jam mo jamale ku non video gi be jam jumale ya mo ko bada jobu kay saga so am kay saga jolayi demal nga saga jolayi jumale ya mo iko isa fo video na video ma delete abigele ma delete jumale bada job man kay ko bada job demal saga jolayi altale video ni gibe de video man delete an video ton ta delete la altale ya gibe faye ban ale ya gibe jumal ko bada jobe kay saga si jola yi mambala maybe do se comment keno ka jola lu neng mambala ngala bar ni video mo la ti jay men di am ta ko bada job kay saga ni jola yi bada job ton ni jola lel denta
Hey, I can I move to put that in my command. You move, but I move to my fountain, moving, huh? Huh? Ntoni jola let them tantol ta fole ko bada job kai saga jola yi ntol to wo fole malon ju malam nyin timbatu ngaji be mole lafta kol ke okay ila internet o man bete andu nin ko mbas kala ko tenka benna video about this stop lale na video te clear la beta ra se kané ha bada job ntol nin jola let them tantol ta fole te ko kai sagal ñu jola yi nin jola yi man din ko na ku ya tanye ma accept no be fintela nga jola nen ban tota mo bula la ka fo ko na jola nen ntolie te ñu am suñu gemeñ ñu am suñu nahar ñu ko ola ñu ne la kay nga nga fajal ñu suñu nahar ñun duñ ko def way yo ya taxaw ote sa bopane hekat nga activist nga si Facebook pour tribalism bi mu stop yo bu bu kena def tribalist da nga ñew ote sosé ñu ne yo tam nga ñew o sosé bi moma tribalist all of them mbatu ngani sika fonse da ano abulba ita fana ite ha igusu obe jari diam fana ta danso ibe kam fari igusu obe jari ya because so ji sem ni ajen igusu obe jari be kam fari ba radio da fane low class ni amut class ni duga sa video bi mota mako address because sama duga sa video te ban ba radio oput ma class jenut ma am class degluma gis nga fi ma ndike moy ci benefit bi ñu wax du mom rek de may len ni ñi jaama benefit bi ngeena am benefit bi ngeen amé ni ñi xana yeen da ngeen añaan ci benefit bi ni ñi du lolu sa because ñom ñoon de ka dekk ci deglu ma fanata dans so may ma rek li ba wara ma ñoot may ma rek balal ma dafa teel gis nga benefit bi ngeena wax ni man jëluma benefit sax way yeen ñaan ngeen yalla dekk bo len munti dekk ñi am benefit bi baax bi mel ni jaama ni bu boba do len liggey o bolena liggey tamit 2 hours jaamani nak ño amé benefit bu baax da nga xamné ku ñow jaamani da nga dem ci benefit ba jël ko mako wax jigéni gambé li ñu né ka jaamani waxuma né ñepp ñafa dé jël benefit bot 90% yépp benefit la ñoo jël waaw ñun ñoo dé ka jaamani am benefit bu baax bo xamné government bi da nga fayal sa nek jox la li nga lék ak texte li nga jënd yéré ak dala té ñoo tay jël benefit amel ngeen ni ñi benefit Sweden ñoo amul benefit bu baax amna ay harit Sweden liñ ma dé wax moy ñom seen benefit bi baaxul buñ dékon jaamani dina doon baax so may leen ni ñi jaama second di bara job nga ne lan naka xawma sa notu da nga ne ñi diga ci life fatu dan so bi amuñ class xawma naka how what do you say again nga ne amuñ class amuñ mana bara job dé diploma bara job gis nga man mi waxa yow ni xalé bu ndaw la mun nga ma jour I swear to God yaangi on so way yo ken loma am class te ken loma am fayda yaang ma di ka bada I na 12 years rek la di ka Europe way on dama or ya la ne limam bun lima def ha bi defulo ko yomi di ka Europe 30 over 30 years yaang ma di ka so akama am class akama am fayda so boy wax nga lifin so gisé ñu duga ci life fatmata dan so bi wax ya tok sa facebook bi nga né sosé yu bon yi ya tok nga né sosé yi ak yu ñoo jangal seen mami ya tok nga né sosé yi momu leen dekk bi yo su féké bena imbécile dafa dem comment ci facebook live sépil koku nonu nga tok sa té borama amna tour sa borama amna tour nga nan sosé yi nga nan sosé yi mo tan ñu am sañ ñew nak duga live tontu la dama tay def ko bo defate any facebook live bo def nga ne sosé dina gënati ku def facebook live ma du ko fa address la ona sang ma bula nahari nak ya xam dega ya nga ona sa lima wax ni dega fi gello fi am yo ngay nan do re saga yo sa facebook live yeb garu walé la ak saga hejna do tudal like ay chaapate ay you can hamut way da la saga di nga ne domi haram yang ma dega may lañ di ñi jaama ma tay nak ma am sañ am ñewati delu wat ci pour tontu la because da nga ne ñu di ay mbojo kan fi nekk mbojo kan mo fi nekk mbojo ñu mënut wax xamna ki nga doon wa naka benen jaxa bi fatmata balde kuduga degul olof bu set mom santana yalla ba radio ak lis jaxa bobu non mu ga try di la ka so da ka soti olof
Why yo mi do mi olof? Nah yo ya nga try di la ka sauce. No. So boy wa olof yi fananu. Yo we try nga la ka sauce sauce bu fanan. Bye bye. I don't even know what to say. I swear to God, Father, that's all. Mati wa mandika kang fo. Because ni ya ba se si atem Facebook on konole. Sa in fanta man ta call kela fanka nka suru wa kang fo because me mandika kang fo le mumenti. Ara job ya for long. Amanti amono itoliam rafoka si Facebook okono kayelengo diandi ibe dia mola ibe soli fala olem dia munengoti hey mol manje fjan toleti dia moni ya finti takata damento mol kalonne exactly you understand exactly kuno fonga tanga isafero kele ako isafero ke mina olemu mamadu fo mamadu sabali e manding kol nen chande so atabuka contente le nin dola muso e manding kol nen minna wala tuna ko ha ntol so la mole ma din kon den chande e ni ma so tebe mi fole de ni mo sei ta no lti na figo le mati hip hop creep le mati at moment try but is in im bada job sin im Facebook ko no exactly you can understand exactly. Because mo lo ke to let na ya le video ka fa dia mo nyeme mo palo no ko nyi ngai hate le so to man din kol ye mo palo no ko nyi ngai hate le so to UDP ye you can understand so ko tan ka le fa ni mo su dungo nen diro minje ite ni atara mandinka kambandin hala kiringo e video ke I comment ke koma riso muna na mamandika ka moyo wo kambandingo post ga yana sila Facebook comment to ka to fo nyamente comment ka te to fo nyamente ala na sen sato na be call ke la nye address ke moman ke mbojo mbojo to class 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 mele ni ni jamba ban class na fi am bude lady ga do talk se Facebook bi sadi wa do lady may ni jamba call and fi muna has call and has you hustler call and fi saga ñu sagalen wow ñinga garu wala nak ñu fa xamna ñomit nañ la pontu bena way dama se ci sama suma bop because ya nga bind di saga def video di saga dina mojo mojo yi duga salifin bi sa life bi man sagu wala nak because man dama ko bañ demba bene bu len ko saga diga na du diga fam ta dam so ha te dama ne duma la saga dama la address way duma la saga te sagu mala te soti bamo wasa na mokone bamo wasuidi samango la temba ne ko disaga because de ko masuidi no but soti fambe comment kanne kablo be comment kante kay ko bade yen tele call concentrate kana comment sol ni follow because ni follow de lo be son kalare soti be comment kate be son kaka be display la be ndiro be fenka be akabe soti abe o attaque mbé kele ndilale ni be kele lan so atabata ge soti e commandiro ke ni soti e commandiro ke ate alauta nyame ngabula frita di amta makotof mba soti fana bula la wonya ma alaw ta kadia mung ta kotofla ni wonte mam feya ngata bula ta be diam la dia ta nyame nga soti e kolke nga kondem to ke no la mbebe bula le be la ju so la kumo fo ye nyo understand ge na dia ta e gi duma e diam ye nyo understand ge because bada ka men fo kome ko bada ka men fo kome ni benta ama ni benta mbebe tulo fa sorry ah akamel foko ambe soti ni video left to stop la lete na video left to stop la ni address ni stop fatmata matunga danjan sorry ambatunga video janjan because na mobile ma accept because space tale yalo space tala mbal be dan am na video fa stop talete am na video stop tale space tala mobile la ko tenke man tambino nyaato bar baada job ni na te video ni la moy ibuka ta ku momo ba o fa ka fan yale foye andu nim mol be te ko may ke sembentu yandi kelola ntol moten tol ko makan sembentu yandi ntol mina la janka to nyaay tandila na ku ya te talafte ni be te nyaawo nyanga ke wo nyaama mantara afrika mantara gambia na afrika ya ka ke gambia le wulya ka fo gambia le metuba du janda me na afrika ya bu ka ke jang wulya fo bu ka ke jang ya ke le tuba bol konko tela sa ko stay ke duku I ka fo ko lafta le ngine ke okay ntol jang ni na te nya ta silo sila lam be batu na wasilo la ini dalem nin dalem ni haste avocata no fa ye ke la right fight ntol fana be avocata lam fa ne kan right fight ni loya tam fana be disem loya le tala kan right fight okay ibe loyal jola menna be loyal jola wala kon ni nan
ntol ben siabe ban la lo ya jo la ge nyimba ko kanja mbita kan de na internet o bita kan assalamu alaikum ko kala wa alaikum salam amata dan so na ka suba jamare kai na ka suba si ha suba sa dama bugo na kon wow, yeah, lol, sa suma video bi da fa buga daga because suma mobile bi amu space mota yo den a profito rek nga wax wa ma buga wax mo wa ekati sa bad bi touti ekati sa bad bi ekati sa bad bi mene sum feke ne bada job mune gaynde la ote bopam wa mom dafa face class am dafa am class wa buga jek bim don garu walé wa neppa du sangam yow lay wax yalla mbé facebook bi yow ya def da nga man nangam su fekke dafa am kabu dom ni uyu sa ama sa bat bi ekati sa bat bi du nga lay dégga mené ha fekke dafa fe bopam di ota bopam gaynde waaw né mom gaynde la buki bu ñew daf ko meda bada job la buga mu oturi kum dongaru walé ci facebook bi mu oturam ne ko du sangam yow lay wax su boba dina xam kan moy gaynde ak kudur gaynde dega dega da job nak ki mo garu walé nak du moromam du classam bako ko di départ gambi di départ di dem di ka bam neka fek bata joba nge play akara mbokam ya nge play akara bata job nak su fekke ne dafa muna wax rek muna sañ am nañu ko gëna sañ gën ko muna wax gën ko polipo ga jégum ñay gën ko diga ola bi mo la ko fax ñun ñepp wa bañul lañ ñun ñepp xamanté dega dega bata job munu lo xass bata job so bala nga def xass ak ñuma ci facebook di am koy garal dafa sa homework bata job ñun dañ def sun homework tok bata job bo laalé ci pa ci sit billahi di nga bëgg fey fey té na bata job bo daf do be ñew facebook né diu sangam man ngay wax di nga xamné dafa am baak bo té di nga xamné amna ay mboka mom du ñew tontu wan té yow bata job di nga xamné mboka ba korop te ko wuñ la nak té passé nañ door bata job du kenn da gay ndé nga rek ba ñaari bop gaynde bu nek la ci mu gaynde ma la wax ci bu dé féké fép sénga ko fa rek di wax sa wax ñaka fay dañu ñu wal nga tuda turi ki nga garu wala di nga xamé ci pa comme yow ñi la a jo bo ta flo ya sa kabudu nak na fe hagaro ajum ngel ko ak ka manta ila voice statale ila voice statale ila voice statale dama ne la ñewat live tuda tori kim don garu walé jek bim don garu walé jek bi nga xamné ba mo paré judo ngut la bëgg mu ñew garu walé bum garu walé bu dé gaynde la gaynde lu garu walé billahi gaynde du garu walé wa dégg gaynde du garu walé gaynde du garu walé dégg fekkel ba da job gayna dina gis gayna bi nga bo xamne ñaar bop la am ak ben jima da ba da job la wax la ñew tuda tour mané na ba da job ñew tuda tour dina xamne luy doy dina doy facebook bi ni dega dega nga de xam ku ñew su duga sir ku duga ci live jaabul nga wax ko ba da job ci nga jégg bu mo duga ci live ku nekk te kër mënu ko stop jégg bu bi mo paré yaay bari paré wuñ jégg bu bi mo paré bi mo di jëk ci seen kër ñu paré li jëk té wuñ seen kër ñew Europe bi di play akara su fekkee ne nit ñi dañoo jóge seen dëkk di xosul si Europe bi ut seen kër ut seen lu ne kooku nga ko bàyyi di kaam te Europe bi mu nekk fii kenn rawu ko fi baa daa jub defar sa woog bu baax ba amata dans suma wax bi nit ñaa ngi koo dégga laa bugg a xam ekati sa baat bi tu ñu ngi koo dégga de ñu ngi koo dégga waaye ekati sa baat bi sa téléphone boy use ni ka AP so la use yaa bon di ya téléphone o taa ni du bu ko AP so use dung ye kan ye kata telefono la baake ha abete yata sign ha abete yata sign di am ha dama ne na ñew tuda tudi jeeg bi mu doon wax ba da tud na tuda tudi jeeg mu doon wax duma la ñi ko setan ñu dañ ci village hey gambia ñun ñep xamantene dañ def la fe ak polipo nga xam nañ na fe hay rambaaji ñu ñepa def setan facebook munulo ayé ñuy comment ak ñu dul comment munulo ayé ñuy dugg ci live bi ak ñu dul dugg ci live bi yow munulo contrôle live bi su fekké fi nga dëkk da nga ko contrôle magi bi saga magi du wax e ka wo tatalé
yangé wax naka su nonu bu la iblis poussé bi nga ñew na yangé wax lo xamné waru lako bataaju su boba billahi saron lal bi sa do fasi bi nga déggalo mu su ko dégg ci adina bi xolal yow dafa lo sa fon wok ñun dañ def su fon wok bataaju da nga lal laake yow da nga ne gay na nga yow do gay na tous tas bu dé gay na nga ñewal facebook ngene market bi ma wax ak jet bi ma wax ki la su boba di nga xamné ñu la doyna borom xel do ko defati baa dega baa ok ngalo na ka moyle comme ala di amo ma obe sarke maybe mobile la problème olam abe o abe lorin da mento tem fana maybe bar ni te ko sa fatima bota di am ka mobile ko mo sarta so wala bi ge baga jobe garo wala le kala video ko no meni di am tan na video to aka abe no molle garo man ta to fo la bi ko ni to fo da skeno molle afa na fi ko la ma tele woto fo bala ma woto fo bal momay ala kuma kana nyin kuni way muna mula problème oti momay ala kuma kan fo ina ta straight i jubulu ta wala kuma kuma kan wol to be kuma kan wol fayla wama o kuma kan wol fayla wama ko ni ba wala because ni ko ko ha kar dia mu tale ha kar ye ni fo ita ta fake account o fu ina ta o ita ta facebook fu ina ta ko na ta wala kuma kan wala mo ina ta i kam fa te dun ta facebook o to be wonen ke be ko mol be fo ka so nga mere be wala ntede to nya ko ma met bara jobu nta masila Nadia te ye Facebook live ke open line ke momo dia te dum ika call ke pour kantene ntama problème soto wala nte problème soto da men to kana mandin kol tofo ni ba diamla diamola ya mandin kol bondi la diamo kon adia tan tele ni adia te afa ko mosaga sosei batol momo ron din ke fonk mandi ka fa mosaga si sosei alta odi kilim fintra nana njali afa ko fa da fanta sosel ne olof ama audio mento ata audio fintindi nolana andalta video finte momo ke fan kumandi ika foka ay mandin kol nenne alta audio fintindi lana alta video fintindi lana mandin kol ne audio mento ngienom video ma alta fintindi lana alba foka ne doron kan accu sala alta audio fintindi lana to nyaalam se diamu no mandin kol lal hala tara nga mandin kol nenta mandin kolati munam big deal ti genta mandin kolati sa keno no problem bari ni nga mandin kol ge silo kam meme man bete am ba folale ita man fenno wot do man fenno wot do das dosin min nga mandin kol le nek hey mandin kol ali nga fanka no nga ñoomu ta nga ñoo respecte nga ñoo valeu adiya tan tele nga fani wala mu nendi roti kon nendi rodan taw to ngok nga nendi role ke ni mandin ko bilitul mba folale nko bini ya gatol be nyemeta mandin kol al kal nyatra ka mandin ko tal kal bulotili al be choko la mandin kol le ya sabu moma mandin ka ya fonke yente si moma mandin ka ya respecte yente si moma mandin ka ya fasa yente si ban ni age bin kan ko yuku kudo lambu ka sonna kake kabiri nga woke mandin kol le lota silo kan jay ko ben tampo na motola kan fa kan nyo bondi ndu muddi ndu wala ti walat nanko nta kelan kan fata mba kop tan ko kuma kan wol fayi kan mbolo kan be wol to mbolo ko yo ya bangla jang mbe jande mbe UDP la mbe jaman chaptale jang mandin ka tiol ni la kurtolu ito lesi ta jang kankele jang ko yam bindi tulle famo wol kasi kan gara wala la image UDP ko le nin ni ne kala nga ne wo kan falle soto nge res nke fo ba das dosi min nga mandin ka yale ko nga mandin kol ko on be mandin ka yale nenna to nyante momo ya fa e wulu kaban yale fo laftale bi as from today nyin kuma kan waye dan nta manke nyama to ti ma nyama to la buodo mo nsa mandin ka yane ndalilo men kam maman soto namna mandin ka yane ni momo ka fa ke fanne happy ndala nta namna mandin ka yane te mado mandin ka bo hamne buga mandin ka fonka mandin ka respect mandin ka amana si mandin ka nga mandin ka ya kulo soto nga musia soto nga ka ngomoy pir hana wala bi din ko atanya dula ta mandin ka kan nga moy le munat na be mandin ka ya nenna ma mandin ka ya nem bi mandin ko len kan fandi e ka nyo kele la nyo kele o len kan fa nga wala fan ko lo ku ya tala ka fa ka mandin ka ya nen atol be wul ya la audio fintindi na ali ya video fintindi na ba nga mel ku mo ni ba fo le c'est la proof fintindi ya landi nga fa ko tonyala mo nyinti ka tonya fa mandin ko ni wala mandin ka ya nen oti e ka wala fa ko ka ti tal adiya tan tele ya nun ta se tonya fo no mandin ko le ba ita ma ray so ka tonya fa mandin ko te ta tonya fo ila kundato nta la kundale mandin ko to wala nanga toña foy bi ni age mo kebe ben sila ben gagne la kelo kono
ibe nkanyele kelo ko non kanyole fa hasal nkanyole boute nkanyole torande warat mo ke be nkanyele banni nga ñoo mu ta nga ñoo fonk nga ñoo respect nu nga ñoo mu ta nga ñoo valu nu mo ta nganyele kelo ko ni aje biya tol biya benta hasla kafa ko ya mandin kollene mandin kollem pous fon fotata marajo bal walat na nga kuma kan fal kal be dipenno kuma kan kan anu hala di adi penta kuma kan kan sama fu ntale afa du nga mon fon fi amon fon fi ni mandin kollen kele nyaabe yeleri mba fa la mandin kollen kekele diatan tele nga fo bari ko be o mutale bo kala ha ka fo ko ate e mandin kollen wala nga mandin ko ibe fan yalla samana audio samana ibe wuli yalla audio samana ibe wule ani fani ala audio sambana nga mandin kolne audio men asambana nga toñal fo mandin kolye yes hadi audio sambana ibala lako mandin ka yagende nka toñale fo en ka fale ñoo jam fabula ale ñoo has diable ale ñoo koma kuma dalil tan o bula ntale ya fo nga lan di dalilole kam bari malla fi ko dalilo fo malla fi tribalisina malla fi tribalisin kumo fala ntama ka tribalis soti nte fama e score ama nte fama e bungo di surwal lale ya bungo use for 2016 2017 janne itate fan sun korda lon fama ko ala lo korda lo ala islam tale sangi surwal ben na korda kon ibukan na bungo jo me tribalism la na bi mina be surwa tribalism kala pour dali juma kamala te ma de ka olof bo xamne sun ker lañ nekon musño fay luas ñu ngi de ka sun ker musño fay luas ba suñ ben olof ama ben suñ ben xalé bu goor taka sen xalé bi luta may tok fi tay mané olof lay saga ndax olof lay bagn té buma démé gambie ni ma am ben pa olof bu xamné suñ dekk bi o suñ koñ bi mo ci dess buma démé afrique ba joggé fofu nonu mané len né pa bi mom lay xolé suñ koñ pa yépp nkatale gibe na koñ pali bela pari ngoni bi ko sa tele destam bulo kono sur walem degantan sur walem atele destan na ko ñoto kon nkam mira na pari ngol ñul mem be fata teng jannin ka bona europe kono be fata ni nga ñi pari ngol gibe kam tan ka wolle gibe ñ son tan kontonta mena ka konto wolan siman tan mena ka sima wol nda sama tan mena ka da sama wol ni ya fa because jannin ka ba afrika nka fay nañ kema ni ya fa ko ko jabara mo joge europe lumay leka lol la mo leka lumay nan lol la mo nan lumay ndeki lol la mo ndeki tem prawta la nak tem ma joko serike bu mutu serike tem mudom olof man ko hole suma bay man ko hole suma papa yu gañu suma gana bala may ñoo man ko hole pa yu nek ci koñ bi gañu bala may ñoo man ko hole ñoo ñu non war sak bu nakala ko waye ci olof ma halat ne buma fekke suma bay fofu nonu numa ko naron na def fekke o mako suma fekke o suma bay bobu nonu fofu nonu kon mom mum fa di dunda mom ma te ko ci place suma wajur luma naron na def suma bay mom la ko defaral te mu don olof ma don sosse way lutama ko defaral ñu suñ deka ama suñ deka ndor ya bi mo neex mu don deka ndor bu xamne deka ndor bu neex alim balal ya mu don de kandor bu neex te de kandor bu sela bu iw motam ma tekko ci yama ci yama ci ci yama ci ci plastique kelifa la ko tek te mu don olof te ngeen xamne man mun ma nek tribalist mun ma nek te kenduma oti tribalist kenduma joge na tribalist awma luy tribe sa ma boka aku boka njagu boka jola boka paul boka kuneka boka sarahule ma ñamaña boka ñep lutama wax lolu suma mak seena sarahule mum fi suma benen mak seena jola suma benen mak seena aku suma te dede suma dom la sa seena aku ma am setis aku suma yaay bu ndaw seena njago ma am rakki njago ma am rakki ñep jola pol mbin ki rongol keta fula foroti nta fa murta mama keta fuloti so nak munat na mbé tribalisme so tala na bon kono on na blood kono te nga don tribalist nga nek fi di ngaw nga o tribe jambu nga ne ken duko wa yay kan dana ote sa tour bem neex ma fula neex nga yop ma fofu non mang la har fula neex si aduna mang la har fula neex tribalist nga stop al di ote sose. I am a proud man dinko.
nonsense nit ñi bokk fi ak nit ñi ama nit ñi doom ñu nekk soosé ñu ba yo ku bon nga nga nekk fi di ngawt ngawt nga ne ken du ko wax yo nga man dama masla demba nak nga kol may retane nga fone man dama la ragal man dama la ragal man dama la nuro ku ragal yo yabate wulo man dama la nuro ku ragal yabate wulo ha ngay wa sa bop gaynde yo ha nga gaynde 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 dafa anopi tek du wane man gaynde la ku ote bopam gaynde do gaynde gaynde yi dañu anopi tek duñ wane gaynde la ku bolen holé nga xamné ki gaynde la wa ñoy gaynde nak way ku ote bopam ne gaynde la do gaynde yo do gaynde may gaynde wa demal tok do gaynde pour lota duma la ote nonsense nonsense bada jo ma ote sa bop mané nonsense yo gena si nga def video bo paré man video man paré la man fani yi man ke duma mëna stopal sétan nak paré na pour sétan paré na pour fitna nak suma fitna rabbi ya ta mu jog paré na pour fitna nak nonsense yay kan ari batu nga ñu jibé ko video to nga mari jibé fabrian ta fana assalamu alaykum jemmu Hello, sister Ada. Jamare, Jamare, kunanga def. Jamare, bar si bada job la bugona wax ta touti. Wa. Affaire jigen bi mo wax nonu, nan jigen bi nek Facebook ki mo wax koku su waxe koku nonu, xamul lan la wara wax tay, xamul lan la wara wax ele koku mo tay bi parce que sosé la sosé lañ wax. Mo tay ubi plateforme wax li mo wax te alalam la amna si right. Facebook am la rightam la. Mo e mo tay nañ sosé yi dañ sey. Because luñ sey lol la woné lol la wax lol lu mo xew so ba radio nañu may jaama bu fekk nak bu ci nelaw mune nit la e nit ku nekk yaangi am lo tal daga man dama bëgg mu tudatu parce que garu walé baat bi jubéré borom xam xamna ki mo wax nak koku du mu sa ñew tontu ko live du ko mu sa ñew tontu koku mën na ubi live am sa plateforme nit duga wax liñ ko wax man mi dina duga wax lima ko wax fi no pa mo mak borom de na bay xelam bu baax ñun duñ ko doré suwi den kessé de bañu lañ ko doré mujjé ko sukuta dem be boros ñoo waccas tokom mom su déglo live bi dina xamné ñun kon xam nañ ko bu da def gis nga nit ki so defé ñombé da nga def ndanka fi so fi defé ñombé da nga def ndanka fi ku nekk mo mëna wax nit ñoo amul time bu bari rek way lim mun ñu bari mun nañ ko ñu parce que fi ken be tayu fi bil ci ken bada job na def ndanka banjul nak la ko doré wacha sukuta dem sweden di du stockom lay ñëké de boros lay ñëké wax li ma wax ba paré ñoo wacha stockom luy doy doy way dal magé bi mo wonu ñepp xam nañ kan la way koku du tontu koko dafa am ñuko tontu parce que dafa am ay dom am ay jarbaat am ay ñuko ñuko waxal koko du tontu parce que mom ak lolu du ko mu sa tontu mom ak lolu ñun mi nga xamne nak ñun mom moñu mak mom bada job ñun ñi ñoko tontu na sha dal bada job la bëgg mu ñu wat la garu wal bari la job des na nek gaynde xana kon bi domi gaynde la liri gaynde parce que gaynde wax dafa mudde so dewe be wara garu walé to rek tu dal ki nga wax ragal rombut lolu ko so xamna xeela ki doon comment xamna ki doon comment mo def live ci suba te mom bada job mo gëna xam kan la na tontu na ca dal na tontu baat bu jubé borom xam ñepp xam nañ ban jigen la wax waye man li sa plateforme la duma wax jigen bi mo wax waye koku dina ñew live ñu duga ci live bi bada job gëna xam nañ ñun xam nañ ko mo wax su boba luy doy doy di sister fi soosé yépp amangi ni man suma baye soosé la suma papa tuk suma ay soosé la suma yaay tuk lour la waye gis nga gambi dañ wara baye fi tribal nit febar rek ñoo dé dundé yi fi tribalism nit febar suñu paré na black lives matter nañ raxas suñu xol yi ñun ñoo gëna am ñu réssis ñoo gëna am ñu bon ñoo gëna am lu nekk té duñ ko wax li ñu wara wax bari na dé waye ku wax jox rek am indil soosé am indil li ma déglu sa live video bam jé waxulo fi ben jola ben waxulo fi bada na dem saga jolaay man dé déguma ko ko nga xamne dugalante wala utku la tapet su fekke mom dafa konka suwi de nam konka bu je ki nga xamne dafa wax wala man ma am fi di dox di wor de chatte bi ñun dañu wor de ndukam bi na ba du fekke dafa dof la di wor de ci ko waxe mu ne dafa la chatam bi ba da job chatam gu fi mbek ken su fi chatte mbe de ñun ndukande yi mbe ci nga balal ma balal la ci wax ji suba ci tel na fi ku fe jay pour yow ku nekk mo mu na wax
ñun bëgg né bisaw fulé fa ndugu ma lima wa ku ñu gis ñun sax ba mi wax yow ñanto pire la man dawuma dayuma regaluma luma wax ba da job dal na ébalé bopam ci waji amna raytam nak def politique man duma ko ci dépasser parce que xamna ay magam xamna ay mbokam ño xamné mak nañ ma torop duma ko saga duma ko wax lu ko waye dal juñja doyna borom hel mak bi mo wax nonu bu tandassé mak bobu luy doy doy dina xamné xalé yu yër fi ku nekk mo mu na yéré deku dé fi ku fi sareer yi bay doy rek mun nga mel lu neex yo ko jobale sen bopay yenay rek may ma rek famata dan so biti ne jobale sen bopay yenay rek way lim mun ñu bari mun nañ ko tigal bi lañ wara bay mageti koba bu ñok ne da nga doore dama la su ko ay dama la fekk ci sedd ka fi ken du fekk ken fi europe la loxo du juk dañ leen bay dof dof lu bi wax bay bari rek indi tension bi lay fi ñew dafa am ñew bo xamne dañ am attention deficit disorder man lool la fokk nagn bay dof dof lu bi ci facebook fi kenn du door kenn fi europe la gambie bi gëna nek gambie sax do tassene bi sati ko mbejantu fi ko fi ciap mbek mu ndukala bi lan moy lolu da nga dox rek bi mbeje ni ku wëru fi ko fi doore mo mbek borom loxo fana rewande la fi ko fi door ay man dama doore ay man ni ay man suma olof ni ay man akuy ni yepasi am man ma ngi ni mag mu ko bokal day bay akuy ko yar nagn bay dof dof lu suma mama ngi ni serer la suma yaaye ngi ni tukuro la suma papa sosé la man may ñancio pire so nañ bay dof dof tigal bi lañ dé wara bay facebook wala suñu paré ku bëgg ñoo wax sa jaar jaar live rek ku bëgg ñoo won nit sa bop wala false nit facebook rek doré ñu tané li ni ñun europe ni ñun europe fi europe europe ñepp la nañ leen soxam nañ leen bay dof dof bi ci community su dé mom mom limo oté mu ci mom rek gaynde la ku ñew rek mu méda way na méda tudda tour way man dama bëggoon tudda tour ñi ngey wax sañ xam nga gambie ñoo war dé baye dé doole yeena dofi ñi ngey wax sañ ñu ngey sañ dé man su ba démé day wax sañ dama tudda sa tour ni ko défé nonu la dé do dem di togn ñeneene ki wax dal koku nga autram luy doy dé fi yiro ko kenn du ñu dé man fi ci ma fi dal hedi dam jambour dé yo mi ngay wax sa tour lay oté man duma nekk fi di wax olof jola li ni ni sa tour lay oté ko def na mistake ci dama di mistake I meant for Tonya Lam, Janibi Tabesil Mutalebe, and never want to see your Nina because mistake on I am a man and a car can tell me mistake. Carpet, okay? Janiba want to see your Mutalambe Tofel. It's a man diamute ya from Betel Tofel. Niman Iman Neto for him accept no police or be a theta reported a interpool, a loyal tie, you have a call of Fintin, the Rodoro, Nira Tanfana loyata, Jawole, ha, Niman pass loyatal and Tafanaman pass loyatal. What a malabia. Baraka tara janka fa nga class soto nga class antol be wuluta banjun ne mo man class soto ya yele banjun mbé wuluta banjun ne mo te jam même ma wulu banjun ya non banjun wuluta mon kon bon crinting crinting bu ngol wuluta wala kon banjun a starté crinting bu ngol lagi ni meye la cimenti bu ngol banjun kon a ama ya di mal soto bem crinting bu ngol te birim bu fa bu ya non banjun be muneti e toilette poti toilet oni kama toileto pot toileto me ala kalon dite suto bodde felol kana suto ka fintindi kata fay janni fono be kale ina alon di kotanke bungo nyun kono be wuluta wala kono o toileto be wuluta wala kono be wuluta krintim bungo kono banjun kono krintim bungo be wuluta wala kono banjun kono nta wuluta le fan nya fanu tangam fanji banjuni ka soto e kalun tango fan soto le fan suto e ka pati sono sabaini lu ini la lun tango tema mbeye la patisson bon le kono woko la ni me jom soto yo korda san kombo yela bon lo je ini la dimba ya le san je ni me jom soto imalu ta ke la patisson o kono yelun tan bondi mbela wuluta banjun ikana mi la ko ita da mala wuluta banjun nta wuluta banjun ne wuluta banjun ne mbata ku ngo aba sarindi suma jumbat bi banjun la nek suma jam suma jumbat banjun lañ ko mala sarindi ro ko fa nyame olof to suma jumbat mbata ko njulo aba sarindi banjun ne kono Sidigi banjul la julo kata ma 47 Garant Street fof la judu sibir banjul sidigi banjul 47 Garant Street si etas si solo dama bi kuko xamul ma wala ko tay sidigi banjul la judu sidigi banjul
djello ma nek bañ dununka ni nga mu ne o dore sa dana nga ne bañ dunun nga man tam non la mu ne dore suma dana mané bañ dun la djudu té ma djudu bañ dun fek ma gis kirintim bi ma djudu bañ dun fek poti kama fofu nonu yo gen nga ma xam bañ dun dof doflu melni ne rek kalifa yi dañ amanté djom ok ko xamné dañ am djom am personnalité nga gis ne man fum nekani dama njabot warma te da suma njabot yi ben nek bi o warma te da suma njabot bi sala kam nek bi haram ma dem combo ma out fa suma place tabax fofu non ma tuxu suma njabot yi mota ñu tela tuxu bandjoun suma papa dafa am kër gi osone tabax ko ñu tuxu fofu non because dafa gis ne nek bi da ndaw luwase bi bar bopam luwasen na bopam luwasen na simbokam luwasen na ku nek mune harama tabax suma ker tuhu banjun ama tuhu kombo motan ñu tuhu kombo bay banjun way banjun la judu sidiki capital bi la judu comme ni nga judé sidiki capital bi mu lo ma nek banjunu kana mu lo ma nek banjunu da nga tek ne man deguma olof ma la gina deka olof nga don olof way ma la gina deka olof dafa def na ni rek mun ma lak olof because man dip mo nek olof yama yer sa olof yama yer buma neke nene neka nene be nek be ma am 3 years to 4 years si lo olof la yero yo lajal ñu neka banjun judu banjun lajalen ko ham hama fatulum bar setan gigen olof la banjun la neka ñu ko oyé fatulum lajal suma yaay sa kok la ma dé oyé mune ma yo ni nga bare fitna fatulum nga nuru banjun ken genu ko da ha fitna fatulum banjun ñu ma oyé fatulum comme koku dafa bari fitna si loxo koku la juddu si loxo ñom la juddu ñoma yar aka dega olof nak ba suma papa geppi madame sanimas si kaw pour ma dega olof aka dega olof duma dan la ka dara lu dut olof rek la de la ka sosé sa duma de la ka sosé la gelu ñuma xam ma juddu banjut yo dega duma de muna wax because moy ne ma don xalé bo xamne deg ma saga si diki sosé deguma olof deguma dara lepp ma dipen si sosé bi nan ma faté lumay la ka olof bi waye ben tay yalla bonu deful lu ñaan lo mun di la ka si olof yeb man ko xam nako mota bo waxé rek suma xol bi di ñaaw mané la baada bay di gara wala bay di wax wabu no sens bi nga ne ma mañu ma dal si ka olof nga bañ legi am lo lu ngay def am lo li ngay wax nga dem nga ne wa ñu ne mañu saga jola yi fadan so def na la ama def na life mu ne mañu saga jola yi man duma wa kenn dama saga jola yi man dof ma gina japp ma saga ma jola ku saga ma ham sa tour yo lay saga duma saga jola yep té ma don kañale man suma yaay jola yi ñoko nampal jola yi ñoko nampal bañ ma jola té man duma musa bañ jola suma yaay buma jour yalla bo gisé tay suma yaay duma jour yalla ak jola yi ñoleen kañale ya be tay be sas yalla tay gis nga kañale ya buñ defi suma yaay pour mu nekk doomi kañale ya suma yaay jelu jiko kañale ya de ma jël jiko kañale ya mota may def kañale ya ma jël jiko kañale ya mota may def kañale ya demal tok yo da nga rouss am lo wax fi bo fi tuda sosé ñu tudala bo fi e buntu hatal sosé haras lañ ñu ñoo jox haras la be diki sam ama diki demba foy kunte mot ok nga dega ko mu leer assalamu alaykum man fi la m nak sonana ma ngey